أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi safoo seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke tabla caabi xàlloo dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke noonu rek la ñuy doxantoo dem ba ci biir ëtt bu mag ba fekk fa kilifa gu mag gi di Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba lépp loo xamante ni si naal la jëm ci liggéeyab Cheikhul Khadim suñu borom defal ko lu kawe njortam noonu rek lañ koy ñaanale mbooleem koo xamante ni si rek njaboot ak Cheikhul Khadim nga bokk di ñaanal rek xalif général kullu Baye Fall suñu borom tabaaraka wa taala yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom defal ko lu kawe njortam noonu rek lañ koy ñaanale mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ci umma islamique bi muy Tidiane Xaadir Laayeen Ñaseen waa Kunta ba Omariyeen dem ba daaka ji sax képp koo xamante ni si rek ba ci jàngu bi ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla defal leen jàmm di jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam barki borom Touba. ñu del si rek ci seen émission l'islam ak jamono l'islam ak jamono ci weeru koor waxtu wi tembe saa su nekk rek ñu faral daan ci ànd ak ki nga xamante mooy Oustaz Mbaye Ndiaye mu feggoo fi ak ndongam li xaritam bi ndongal Moustapha Thiam ndongal borom Daaru Salaam tey jii nag yaa Oustaz nekk ci ay liggéey yoo xamante ni si lépp rek mi ngi jëm ci wàllu rajo bi ba tax na ñu fas yéene ko ànd ak Seydina Ousmane Sourang ci li nga xamante ni mooy l'islam ak jamono ngir rek ñu wuutu fi ki nga xamante ni si rek moom mooy kii naqaree wuutu nag muy Oustaz Mbaye Ndiaye ndax moom wax dëgg yàlla na nga xamante ni si noonu la koy doxalee saa su nekk ñuy topp ci gannaawam rek di nam na bi ba tax saa su nekk rek bu nekkee ci yittee rajo bi ci geneen fànn goo xamante ni si dañ fay liggéeyale rajo bi su ko defee rek bu féetee foofa rek ñu nit ñu daal di koy féetal fii ndax tey ji waxtu wi tembe waroon naa teew waaye daa nekk ci wàllu liggéey bi ndax rajo bi moom dafa bëri ay banqaas ay banqaasam la jëm ci télévision ba la jëm ci rajo ba la jëm ci yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni si mi ngi dëppoo ak liggéey rek jëm ci askan wi ba tax na nag tey ji mu féete foofa ca wàllu waneen wa nga xamante ni si ñu nga cee liggéey la rajo ba moom ak ñeneen tey ji nag ci antenne bi ci 88.5 ñu fas yéene cee ànd ak Seydina Ousmane Sourang auditrice auditeurs yi Baol Média FM noonu rek la ñuy def ngir man di ànd ak yéen saa su nekk rek ci waxtu wi ci seen émission l'islam ak jamono tey nag xam na niñ leen ko waxee rek di ànd ak ki nga xamante ni si rek kilifa la ci kër gi doon it koo xamante ni si wax dëgg yàlla saa su nekk mi ngi ci liggéey bu am solo muy Seydina Ousmane Sourang tey ji wuuti fi ki nga xamante ni si rek mooy Seydina Oustaz Mbaye Ndiaye Seydina Ousmane maa ngi lay nuyu te di la ziar di la ñaanal jàmm tey ñaan suñu borom tabaraka wa taala weeru koor gi yàlla defal ñu ñun ñëpp lu kawe suñu jot barki Cheikhul Khadim barakallah allahumma amin allahumma amin allahumma amin ci doole Serigne Saliou jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñoo ngi lay fayam nuyoo di la ziara di ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm di jël nuyoo bi ak ziara bi jiital ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njort waaye noonu lañ ko ñaaniree bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou ak njabootug Serigne Saliou Mbacké gi yëpp di nuyu ak ziyaare njabootug Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gi ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di beral nuyoo di leen ziyaare di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm waaye di nuyu ak ziyaare Serigne Amdi Modou Mbenn mi nga xam ne nii moo fi toog toogaay maam Cheikh Ray Fall di ko beral nuyoo di ko ziyaara moom itam di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm di nuyu bu baax a baax sunu mbokk yi nga xam ne ni ñoom itam ñoo ngi ci geneen wàll ga muy ahlu Tijaan Xaadir Laayeen Canaba bu Kuntu ba ci suñu mbokki jàngu bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara xam naa ñoom sax ñàkku na ñu ngi ci cappaandoo koor gi waaye ñun itam ñu ngi ci biir koor gi kon loolu lépp rek day wane ne li ngay wax léegi lislaam ak jamono day xaw a feeñ foofu waaye lu ci mëntu am rek ñaan koor ak jàmm yàlla sa borom subhaanahu wa taala nanguñu ko di nuyuwaat bu baax a baax ak ziyaara njiitul kër gi Alaaji Modou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo koy jàppale ci liggéey bi di leen bëri nuyoo di leen ziyaara bu baax di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm
di am mbégte bu baax a baax ak kontaante siq ak yow Cheikh Mouhamadou Moustapha émission bi nga xam ne ni man damaa toog ngir jéem a jàng ijji ci li nga xam ne ni moom la oustaz Mbaye Ndiaye ndeysaan di def muy waxtaan wu am solo woo xam ne ni ku ko dégg ku ni da nga ciy bég da nga ciy kontaan waaye da nga ciy dolleeku muy lislaam ak jamono te itam àdduna loolu rek moo fi nekk lislaam ak jamono li nga xam ne ni jamono da ko indi te lislaam lëngu ko lislaam andi ko teg ko ci taabal ji leeral ko ba nga xam ne ni leer na waaye li lislaam andi itam muy la dagan jamono bëgg koo jël jam ko boobaa nag jamono lu mu nax nax itam lislaam day jël lépp rek leeral ko mu mel ne Baol Médias FM nag ci 88.5 loolu la xam ba tax njiit li ak ñi mu àndal tànn liggéey bu ne mel teg ko ci taabal ji askan wi man di ko teewlu di ko bàyyi xel bu baax a baax ci biir ak bitim réew kon sëñ Moustapha Thiam dañu am mbégte bu baax a baax ak kontaante xam naa bëgg ñoo jariñ rek moo tax nga andi ñu fii bëgg ñu ànd ak yow liggéey bi. waaw kay yaa oustaz di la jaajëfal ci kàddu gi am na solo macha allah comme noonu nga ko waxee rek l'islam ak jamono émission bi doon émission boo xamante ni si saa su nekk rek li ñu ci bëgg mooy ñi nga xamante ni si ñi ngi ci jamono ji muy ñun ñëpp. doxalinu jamono ni nga xamante ni si noonu la ñuy doxee ci jamono ji di fopp l'islam di ko def référence teg ko ci wet gi ngir mën cee jariñu looloo waral ba saa su nekk rek lépp loo xam ne actualité la wala ci foo xamee ni fa lañ tollool te ñu xool ni nga xamante ni si noonu lañ koy doxalee ci jamono ji ñu indil leen la nga xamante ni la ca l'islam wax nga xamante ni si du mooy kenn ñu mën koo jël ngir mën koo jariñoo du ñaat kit léeg-léeg kit lu ci mel ni ay xew-xew yu xew ñu mën ko cee jàllale waale mën ko cee waxtaanaale ba kenn ku ci nekk rek xam ne suñu borom tabaraka wa taala indiwuñu fi ci jamono ji ngir rek ñu topp ko nu ñu neexee ndax it comme na nga xamante ni si rek noonu la ko mag ñi daan waxee àdduna bu fekkoon ne soxna la mu takk ko mu ne fase na ko ñetti yoon baara sawdi ko sax du ko def kon nag mu doon loo xamante ni si loolu moom mooy mag ñi moom bëgguñoon daara ci àdduna rawatina ñi nga xamante ni si rek ñoom fi nekk loon lislaam yow saas ñu nekk ci ba léegi ci wàllu koor gi ñu nemmeeku ci ne jamono yi nga xamante ni si moom lay doog a door neexoon lool ba ñu bari tabbi ci kenn ku ci nekk di wax naan koor gi macha allah ñëpp daal di commencé di woor ñu dem ba ci biir ni nga xam ne noonu la baaxoo rawatina suñu diwaan bi muy jékki-jékki rek tàngoor yi daal di dugg si ba kenn ku ci nekk di yëg ne nag koor gi commencé na ndax su ma ne yëg gi moo di niñ jàppee woon ne noonu la déparé muy ca sedd ba nga xam ne bu ngoon jotee bu dog jotee sax doo bëgg naan ndox jamono yi nag moom mu daal koy soppi carrément indiwaatal ñu cosaan li nga xamante ne si noonu la koor daan mel ba bañ seet ñenn tout tànki ba ci mag ñi sax léeg-léeg ngay seen bëccëg gi ñuy fopp ndox di ko sotti ci seen bopp ak la ci topp ba am ci ñoo xamante ni si fi mu nekk ñi ngi bëgg rëccantiku di bëgg a arrière ba am na ñoo xam ne sax gis naa leen tey ñu ne bu mbir mi wéyee di wéyee nii boo moytul danañ dem topp ci ñuy toggi ndogu te ñun duñ ay baay faal ay baay mbàkke lañ ndax loolu war na topp jamono ji ndax ni jamono ji mel rek jékki-jékki jamono ji tàng nga ne dinaa topp jamono ji ba tax nga génn ci ndigal loo xamante ni si moom lañ la jox nga xam ne suñ borom la jógee macha allah fi nga ubbi fu am solo la te képp koo xam ne rek koor mi ngi gàcc sa mbagg war nga teewlu bu baax ndax li ñuy wax nga mën ca jariñu doomu aadama wartu topp bakkanam bàyyi li nga xam ne ni mooy ndigalul yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala doomu aadama dafa war a fexe ba jaayante ak bakkanam saa yuy faatu di faatu ci li nga xam ne nii mooy ndigalal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boo delloo ci xasidam gi nga xam ne nii mooy jaawartu mu naan ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan limut ki ni suñ borom may na ma loo xam ne may ko kenn te dootu ko may keneen waaye ma ngay wax feneen naan malaltu na si yaawa sa satuleen maanaam suñu borom subhaanahu wa taala moom loo na ko li nga xam ne mooy bakkanam lan moo tax moom loo ko bakkanam muy nangoon a sonn ci lislaam ndax bu demee bay wax naan inni abdullahi wa xadimu rasuli moom kat jaamu bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala la waaye nag liggéeykat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te itam koor xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko kon yaakaar naa ne koor gi lu mu tàng-tàng kenn ku ci ne waroo jéem a teggi sab tànk naan da ngay arrière da ngay deltu gannaaw wala da ngay ñaxtu gis nga li ci gën a yow mooy koor dañu war a xam ne yàlla sa borom subhanahu wa taala moo ñu ko teg kenn teguñu ko Cheikh Moustapha tey su ma ñëwoon sa kër yendu fa dugg ci biir néeg bi di dallu avant ngoon jot ma dégg lenn ci waa kër gi naan gan gi mooy kan xanaa du dellu moom yàgg na fi di wax ci man su yàggee damay yàkkamtee delluwaat kon koor ak gan la koo xam ne bu ñëwee dañ ko war a teral dañ ko war a teeru dañ ko war a teral dañ ko war a safoo xam ne moom gan la koo xam ne ni chaque année lay ñëw te bu ñëwee bu xasee dem balaa ñëwaat année léegi nag gan googu bu ñëwee goo xam ne ni day far bàkkaar
goo xam ne nii day raxas taq-taq yi goo xam ne nii day boolewaat askan wi ñu gën a ànd gën a nekk benn gan googu bu fekkee dafa ñëw nit ki di ko alatu di wan ne ko man danga maa soof man safoo ma man dangaa war dem bàyyi ma fi day mel ni kon gan ga da ko soofantal moom si jëmmam day mel ni xamut muur mi nga xam ne ni yàlla saa borom subhanahu wa taala jox na ko ndax ki am ak wér lu koor gi tàng-tàng lan la war a bàyyi xel mooy moom kat am na mbokk moo xam ne nii ma nga tëdd jógul su demee hôpital balaa jóg su jógee rek daa dem hôpital su lekkee daa dem hôpital wala médecin dafa ñëw seet si ko yow nag yàlla saa borom subhanahu wa taala cërale la nga mën a jóg doxee say soxla soo xiifee mën a lekk soo maree mën a naan nga mën a woor ba ngoon nga xam ne loo sonn boo naanee fàtte ne wooroon nga bëgg a taxaw ne man kat koor gi commencement ba dafa neexoon waaye nag dem nañ ba ci biir mu commencé métti damay rectifié wu jéem a toppi ñi nga xam ne nii ñooy joxe ndogu te ñoom itam loola nekk seen liggéey nit ki xale ku leyal da nga war a bàyyi xel ne dee ci ndigal moo gën dee ci lu dul ndigal dee ci ndigal dafa gën dee ci lu dul ndigal nit ki rek waxtu wu ne mu ngi ci ndigal ndax boo nekkul ci ndigalul yàlla rek nekk ci ndigalal saytaane ulaayka xisbullaahi alaa inna xisballaahi humul muflihuuna ak ulaayka xisbu saytaane alaa inna xisba saytaane humul xaasiruuna ñaari kuréel yi moo am kuréel goo xam ne ne kuréelu yàlla la ak kuréel gi nga xam ne ne kuréelu saytaane la kon nit ki jamono boo xam ne nii yàlla saa borom subhaanahu wa taala wàcc na benn weer ñu koy wax ramadaan mu ni weer bi kat du ma ko fayal te kenn man maa koy fayal sama bopp weer woo ñëw nit ki nar cee doydal ba ay fukkam ay benn maanaam ëpp ay fukkam loolu ak càggandi ci la bokk nit ki xale ku leyal wurtu toog sax ci ruq wala mu toog ci mbooloo wala mu nekk ci mbedd mi di doxantu naan koor gi dafa tàng dafa am ci loo xam ne yëg-yëg la gis nga maa ngi rappelé Magal Daaru Muuti bañ demee ci Sikori ñu am ñenn ñoo xam ne dañ leen dalal ñu gis ne baas yi tàng na ñu ngi ci baas yi di togg ñu ngi ci baas yi di tàngal café ñu ngi ci baas yi di organiser wu waaye ma gis benn suñu mbokk journaliste moo xam ne ni di poser question kenn ci taalib yi ne ko yaaram fii de tàng na nu ngeen dundee tàngaay wi mu ne ko tàngaay ci xor rek la ci xel la mu ne ko tàngaay ci xel la yëre yi ñu sol nii lu muy rëy boo jàppee ne yow tàngoo doo mës a tàng fi nga nekk nii lu mu sedd ba yow boo jàppee ne daa tàng day tàng ci yow kon aw tàngaay mu ne ko ci xel rek la lu mu tàng boo sentiru ne yow tàngoo rek day mel ni tàngu ci yow kon doomu aadama yi dañoo war a xam ne yàlla saa borom subhaanahu wa taala wàcciw tàngaay wi ngir mbugal ñu wàcciw tàngaay wi ngir naqaral ñu waaye dafa wàcc tàngaay wi ngir yokk suñu tiyaaba da nga gis koo xam ne ni bu koor gi ñëwee danaan man damay daw dem Ndakaaru waaye nit ki naam dëgg la dem Dakar baax na waaye bu fekkee ne yàlla saa borom subhaanahu wa taala dafa laa nattoo nga nekk fii nga toog fi muñeeku fi di ëpp sens dem feneen dafa am ci kenn ci saxaaba ya ko doon wax naan ndax damay daw ndogalul yàlla tabbi ci ndogalul yàlla am na koo xam ne tey ma nga Ndakaaru ma ngay sedd ci moom waaye bu xëyee la muy daj moo gën a métti ki nekk ci tàngaay wi ndax lan su xëyee maanaam boo xasee xëdd jóg na ma ngay liggéey léegi ma ngay jéemuut dërëm boo xam ne ni moom lay dundale ak njabootam ma ngay jéemuut lu mu fayee location ma ngay jéem a mbasante manifestation yi nga xam ne ma nga fa ba kenn du ko yàqal yooyu ak yeneen yoo xam ne doomu aadama yi mu ngi koy dund ci barab boobu yow nga ne naa def déplacement jóge fi dem feneen wala naa jéem a rectifier koor gi nga xam ne ni yàlla kat moo ma ko teg te sëñ Moustapha li gën a yéeme mooy koor dafa yëmutuk lenn benn bés bi nit ki woor tiyaaba jëm ci am dafa yëmut ak bu doon gàttandu ak koor wala muy gungi ak koor ndax gan gi bu ñëwee ngay sonn ci moom di ko berne di kit ay xéewal di joxe di ko def te yàlla rekk tax bokkut ak gan gi nga xam ne daa ñëw ngay ngistal dañuy wax ne dafa am benn doomu daara boo xam ne nii dafa mës a am ak gan ndax li tax ma indi ko mooy gan ak koor benn doomu daara ñu wax ne gan gi dafa ñëw mbokkam daaraam ñëw ci kër gi yendu fi ba mu ñëw yendu fi naka la doomu daara bi def mooy dafa dem wuti café wuti attaaye jënd gerte caaf ñëw teg ñu yendoo waxtaan ba ngoon jot di naan café di naan attaaye ba waxtu wu ñibbi jot mu dem ñibbi kenn amu ci ak morom di problème te baay ji nga xam ne nii moom lu jiitu loolu dafa amoon gan goo xam ne nii gan ak àdduna maanaam dafa bëgg àdduna trop gan googu ba mu ñëwee mu dem sonn jënd ay naan yu sedd jënd gàtt rey lu ne mu def ko waaye taxut gan ngam koy defal gis boppam moom kontaanu ci loola ndax toogut may ko yitte
wanu ko kenam gu leer mu ngi koy def waaye dafi ñàkk pexe la koy defee ba mu demee bay dem sax ñoom dañoo mujj xuloo waaye gan ak daara ga ba mu amee gan googa ba ngan gi jàlla ci ëllëg ci baay ji woo ko ba mu ñëw mu ne ko man de dama gis ne sa gan gii lañ ci fere gën gaa bëri mutul ñaar téeméer te man sama gan gi ma amoon bërki déemoo jaay li ma ci fere ëpp na 100 000 francs te amu ci xol bu neex yow lan la mu ne ko bàyyi man de ba may def dama doon def te yàlla rekk tax ndax kii dafa am lu ñu boole muy dama gëm ne ñun ñoo bokk luñ bëgg waaye damaa gëm ne ñun ñoo war a bokk luñ bañ te li ma am itam ba mu ñëwee dama ko wane ko lii la am wan ko sama kanam gu yaatu ubbil ko sama kanam moo tax mu bëgg ñu toog waxtaan ne ko yow nag xaw ma sa gan waaye damaa njort ne da nga ko ubbilul sa kanam moo tax ba muy dem amu leen ak déggoo kon gan gi nga xam ne mooy koor gi su demee bay jàll di yëg ne mbindeef mii nga xam ne nii kat yàlla wala jaam bi nga xam ne nii yàlla subhaanahu wa taala moo sàkkoon koor andi ko ci moom daf koo sàgganoon daf koo doy doon lu ko neex lay yëkkati di yàq gan googu mu mel ni maa ngi guddal waaye baax ndax buñ xoolee ci suñu sang bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne ba koor gi di ñëw xam nga xasiida yu am solo yooyu mu ci def yaa mukriman day fi yaa mukriman ak yaa xayra day fi yaa mukriman ak yaa xayra day fi ñaari xasiida yooyu nga xam ne mën naa ne weeru koor moo taxoon mu ko yëkkati kooka bu fekkee ne yow da nga ne taalibu Sëriñ Tuubaa nga war nga jéem a royaat ci ku tedd kooka nam daa teralee koor nga xam ne bu weeru koor dëgmalee sax lépp lu ko nit ki di laaj day am ak cawarte di yëkkati di ko jox kon yow mi ne ab taalibi nga rikk waaye bul jéem a manifestu di wane nag koor gi dafa tàng ci yow lu mu tàng ci yow itam gëmal ni yàlla subhaanahu wa taala moo la ko xéewalee ndax li ma wax léegi ne am na ku tëdd sa koñ moom balaa lekk wala mu naan dafa dem hôpital wala ñu jang-jangee ko indil ko ndox yëkkati ko jox ko mu naan nga am ak wér mën a doxee say soxla mën a xëy wàcc te yow doo feebar doo am benn jafe-jafe nga ne man lii mënuma ko muñ ana yàlla sa borom subhanahu wa taala bay wax naa inna allaha ma sabirina maa ngi ànd ak way mun kat yi waaye bu demee ba naa as sabru nañ tax ko muñ itam loolu kon mbokkee dafa mel ni lu neex buy ñëw nañu xam ne yàgg-yàgg lu naqare da ciy topp ndax olof Njaay da koy faral di léebu ne lu neex saa yu njëkkee rek war nañoo tiit te xam ne nag lu naqare muy ñëw maanaam yomb saa yu ñëwee rek jafe-jafe moo ci topp mu mel ne say xana laa bu bëx na xësanu ngi sran Cheikh Moustapha macha allah yaa oustaz comme ni nga ko waxee rek mu mel ni sama classe gi saa su nekk rek ñoom moom koor gi moom dañ ko def doomu bàjjan ba nga xamante ne si moom fu mu ci toll rek bu xawee tàng tuuti rek ñu daal di commencé gis seen bopp ba nga xamante ne si doy na waar kon daal ci njàngat mi daal man daal ci kaddu yi daal ni ma ko gisee moo di daal doomu aadama lépp loo xam ne da koy def rek war na ko def ngir yàlla même li ngay def ngir yàlla sax def ko ngir yàlla waaw liñ tuddee ngir yàlla naam du ngir yàlla waaye suñ bopp lañ koy defal ñu defaluñ dara yàlla ndax it dinaa ko faral di wax yàlla moom mënoo def dara lu toll ni tarafatal ay ni lu bon wala lu baax lu mën a yokk ci nguuram ga dara wala lu bon lu mën a wàññ ci nguuram ga dara amut lenn loo ko ci mën a yokkal lenn loo ko ci mën a wàññil te moom lépp lu mu la teg lu nekk mu amut lenn loo xamante ne si maanaam da ci ànd xol bu naqari wala xol bu neex coobareem la rek mu dal koy def mu mel ni kon doomu aadama yi war nañ di bàyyi xel ci li ñuy wax naan defal suñu borom waaye nag def ko ngir suñ borom loolu aussi buñ koy bàyyi xel ne suñ bopp tax ñuy wax rek kenn ku ci nekk xoolal sa bopp ci sa morom dina am solo ba tax kon li nit ñi naan booy defal nit def ko ngir yàlla waaye booy def ngir yàlla def ko ngir yàlla ndax comme que da ngay def ngir yàlla rek te weeru koor moom ni ko yàlla digle da nga ko war a def te force la nga war koo def ci kaw bu fekkee ne gëm nga ne suñ borom tabaaraka wa taala moom moo la ko digal ngay ab jullit gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gëm li nga xamee ne yàlla wàcce na ko ci alxuraan wax ñu li nga xamante ne si sart yi nii ak nii la tëdde foog naa ne lenn lu ci doomu aadama def na koy bàyyi xel te xam ne suñ borom ay ndigalam du jaas ay ndigalam du wees ay ndigalam du mooy kenn ak noo koo mën a doon nag koo mën a doon foo mën a bokk ak noo mën a sant boo xasee ba doon ab jullit moom ba ne ab jullit laa di ko wuyoo rek amul benn ndigalu suñ borom bu lay mooy amul benn tere suñ borom bu lay mooy kon da ngaa war a topp ci ndigal bàyyi tere li nga xamante ni si nag moom moo war sa diggante ak sa bopp mooy li lay jariñ fii jariñ la fa ñu jëm ndax bu fekkee da ngaa bëgg a jàpp ne jamono ji ni muy doxee rek gis naa ñenn ñi ngi def parce que dafa am ñu bari ñoo xamante ni si dafa am lu leen di nax ndax
li araam daaw. mënoo fexe ba mu dagan ren. waaw kay daaw. am naa ko ma nekkaloon. dem nañ ba weer wi metti na. mu bàyyi moom continuer nekk di dem passion baag di añaka ree rek. nangam sam yow mën ma koo woor. tekkee dara fekk ko ci ñi ngi continuer di dund ba léegi. nga ne ginnaaw def na ko daaw te amul dara lu ko ci dal dinaa ko def ren. kon yooyu moom amul li dagan daaw. day araam ren. waaye li araam daaw mooy dagan ren. suñ borom moom li mu daganal la daganal. li mu araamal la araamal. ab julit nga. rawatina suñu diwaan bi ab baay mbàkki nga. doo baay faal. toggi woon ndogu. ngir joxe. ci sart yi nga xam ne ni moom la ñuy toppee. yow bokkoo ca. defal li la war. mooy wooral. bu tàngee bul jàmbat. sëñ Tuubaa sax dimbali nañ ci bataay. waaw ndax ci lu bari kunkaati man. naaju. ak yu bari yoo xamante ni si jàngal nañu lu baree bari ci ak muñ. kenn ku ci nekk ci boo nekkee ci dara. parce que xam nga bu Sëriñ Tuubaa di wax ne. maanaam bu fekkee ne da ngay jàng. na nga dëkkee muñ. waaw. na nga bàyyi jàmbat. na nga bàyyi yooyu ñuy bàyyi. gars yi dañoo yaakaar ne boo dee gone. ci njàng mi ngay jàngee dem soit nga dem ci école ba mbaa ngay jàng alxuraan mbaa ngay jàngi xam-xam. wala dara mais pourtant koor gi ba léegi ci njàng lañ ne. waaw kon am njàng la. kon jàmbat yi dañ ko caa war a bàyyi. jëru ko ndax adduna dañ ne heure boo xëyee rek. yaa ngi am njàngat mu bees. ndax heure boo xëyee rek dana am lu bees lu ñëw ci yow. kon loola ngay jàngat nag ngir mën koo dugal ci sa bopp xam ko. ngir mën koo doxe sa jamono. bu ca nekk di jàmbat. weeru koor ca la. julli yi ca la. ak yeneen ak saa su nekk boo ñëwee dana am looy jàngat loo xamante ne si lu bees la ci yow. kon yooyu dañ cee war a bàyyi xel. que topp jamono ji rek. foofu lislaam tegi ko ne. ba yaakaar ne saa su nekk rek kenn ku ci nekk boo toppee sa bakkan. la nga xamante ni si rek moom mooy la ca war a dal say morom. te gisoo ko nga yaakaar ni du la dal. mën na leen a dal te doo ko yëg. dëgg la mën naa ñëw ci ñoom ak ñàkk te doo ko yëg. mën naa ñëw ci ñoom ay tawat te doo ko yëg. mën naa ñëw ci ñoom lu leen suñ borom di dencal yomal xiyaam mu di teg leen ko duma leen. te doo ko yëg. dëgg la yow nag fexeel ba bu ca bokk. man daal loolu gis naa ne. askan wi bu fekkoon ne jàppe nañ noonu ñi nga xam ne ay jullit lañ jàppe nañ noonu ci weeru koor gi. weer bari na bariwut. te fukki weer ak benn yoo xamante ni si ñi ngi koy lekk di naan di dund di def lu ñu neex. waaw kay kon ci benn weer rek. lu metti metti mën nañ koo muñ. te xam ne mën nañoo fàttaliku bu daaw ba. kon bu déwénee it mën nañ ko fekke ba mën a fàttalikuwaat bu ren bii nga xam ne ci lañ nekk. kon nag loolu war nañ koy bàyyi xel. jaayanteeg bakkan daal lu ñu war na xam naa 88 628 19 05 ñi nga xamante ni si rek ñi ngi bàyyi xel seen émission l'islam ak jamono. tey jii ñu ànd ko ak Oustaz Ousmane Sourang ci kaddu yu am solo yoo xamante ni si wax dëgg yàlla yëkkati na ko. ci nii nga xamante noonu lañ nemmeekoo ci jamono ji. muy doxee nga xamante ni si koor gi day dem ba toll benn instant boo xam ne da ngay séen sax nit ñi commencé fàtte. yaa Oustaz nañ doon comporté woo. maanaam comme koor gi dugg si na. nga séen ñu commencé jigéen ñi di mëlfawu. di dem ci jàkka je koo gis mi ngi yore course. mais bu ñu demee ba ci fukki fan yi nga xaw a bëgg a jeex rek. boo jubee fukki fan yi bëgg a jeex rek waxuma la fukk ak juróom yi. waaye da ngay séen ñuy wàññi par benn. tuba yi commencé waat. jupe yi commencé waat. jëw yi commencé waat. wax lu dëgg commencé waat. problème yi commencé. kurus yi julli yi commencé wàññeeku. yooyu nga xamante ni si dañuy gis di ko nemmeeku askan wi léeg-léeg ñu di ko doxee. yaa Oustaz loolu lu doy waar a ngi noonu yaa Oustaz. waaw lu doy waar la ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala comme li ma wax léegi ay yooyu muy ulaayka xisbullaahi alaa inna xisbullaahi humul muflihuuna ak ulaayka xisbu saytaani alaa inna xisbu saytaani humul xaasiruuna. ñaari kuréel yooyu képp koo xam ne ne yaa ngi nekk ci ndigalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ci góorgóorlu sa kémtulaay kàttan bés ñëw sax saytaane mantee la ba man la itam bu mu tax nga nekk ci la saytaane bëgg yow tuuba rek da delluwaat te jàpp ne yow yaa ngi ci kuréel ak ulaayka xisbullaahi ga waaye nekkoo ci ulaayka xisbu saytaane képp koo xam ne ne yaa ngi ci la yàlla sa borom subhanahu wa taala interdit ne fii de bu fi kenn dugg bu fi kenn dem bu fi kenn def lii nga def loola jàppal nag yow kat yaa nga bokk ci ulaayka xisbu saytaane ci kuréel ak saytaane kooku mu mel ni koor gi liñ ci war a jàngatee dafa bëri ndax yàlla sa borom subhanahu wa taala dafa bëgg ñu mën a muñ dafa bëgg ñu mën a dimbale dafa bëgg lépp loo xam ne nii itam moom nañ ko mu leew ñu mën nañ ko muñ di jël ko suñu alal jooja dimbale ci ay jaam yàlla Cheikh Moustapha xoolal bu koor gi dëgmalee avant koor gi ñëw da nga gis koo xam ne ni day ànd ak benn xale bu jigéen yóbbu ko fu ko neex nga xam ne sax dañuy dem ba di leen tegal wëy yooyu ñuy wax yi wëy jamono naa yóbbu ma fu la neex def ma lu la neex est-ce que loolu wax la boo xam ne ni ab taale bi war na koo déglu ba koy wax
nga dugg ci TikTok bi yow jëmm joo xam ne sax da ngay gis mu jël ay wéyu jàmm di ko reprendre. di ko teg di moomale boppam wéy yooyu. nga xam ne bu faatu woon ñu ne ko dañ la tegal wéyu mu ne déedéet. ku ko tegal ku ne bu mënoon a jóg ne nañ teggi lii day jóg ne nañ ko teggi. rawat ne TikTok nga xam ne day des. nit ki day dem mu des. léegi nit ki avant koor di ñëw daan nga ànd ak sax xoolal ñi nga xam ne sax wala si balaa dañuy jaay seen bopp daa taxaw ci mbedd furi nga leen gis su koor gi ñëwee danañ jéem a effacé wu. jéem a sellal. yow nga ne danga daa jënd léegi nga ne da ngay jéem a sens effacé wu ndax lan koor gi ñëw. koor gi bu jàllee ki nga xam ne daa def lu bon lépp koor gi dalaa waxoon ne lii. man ba ma ñëwee dama laa wanoon ne la baaxut dafa bon bàyyi ko kon bul dugg sama biir dem ba ma jàll rek nga tourné waat. doomu aadama bi dafa war a bàyyi xel ne koor lépp loo xam ne nii daganoon na ci yow nga koy def su koor gi ñëwee am na ci loo xam ne dafa araam ndax nit ki jaxasoo soxnaam ci bëccëg waxtu wu ne dagan na ci moom. waaye bu koor ñëwee day araam ci moom. kon lislaam lan la la jàngal foofu mooy muñ. day dem ba wàllum santé nit ki su bëggee am ak wér da suñu sooy da ko jàngale. ni nit ki bu bëggee am ak wér bu mu di jaxasoo lu bëri. Sëñ Tuubaa day jàngale ni nit ki nay def li ñuy wax yuqi musulba maanaam lekk loo xam ne nii da ciy taxaw ngir mën a dëgëral ndiggam jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. nit ki wóortu wax rek ne koor gi bu ñëwee man la ma bàyyi woon nekk ci koor gi bu koor gi jàllee dama caa war a delluwaat. lépp loo xam ne ni koor ga ma ngi la cay tàggat mi ngi mel ni ki nga xam ne nekkutoon ab soldaara ñu jël ko yóbbu ko ci kaaba di ko traité di ko formé ba mën a nekk ab soldaara ñu yóbbu ko ci kaaba mu sol tëneem ñu commencé ko wàcc ci terrain bi muy dem ci mu nekk police wala mu nekk gendarmerie wala mu nekk militaire lu mënta doon. saa yu demee ci guerre ba itam dana muñ lan lay muñ lañ daa ko def di ko jàngal di ko traité di ko def yu métti te du ci mën dara. soo demee ba loola nga xam ne tàmm nga ko tàmm gi nga ko tàmm soo demee ba nga xam ne ni yóbbu na la ci ger ba lu métti métti itam da ngay fàttalee ndax lan muñ goo xam ne ni mën naa bañ a nekk muñ te yàlla tax waaye muñ ngir li nga bëgg. muñ te yàlla tax dafa am muñ ngir li nga bëgg dafa am. waaw am na koo xam ne day muñ ngir li mu bëgg waaye muñul ngir yàlla. am na koo xam ne day muñ te yàlla tax. kon doomu aadama bi bu ko koor gi di defaraat di raxasaat ay jikkoom. waru koor gi wërtu jeex rek moom itam mu delluwaat ci lam ne woon kenn ci saxaaba yi la waxoon ne képp koo xam ne nii danga daa jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na jaamu yàlla nag moom du jeex jaamu yàlla mi ngi fi ak wér képp koo xam ne jàppoon nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jaamu moom dem na loolu lan moo tax mu koy wax mooy di jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moom la yàlla sa borom subhanahu wa taala wàccoon ci moom diine l'islam waaye moom nekkoon moom la ñu jaamaloo kon la tax saxaaba yooyu doon ko wax ab bind la boo xam ne ni ku tedd gi dafa waxoon ne saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine kon nañu royaat ci ñoom koor gi am na xale boo xam ne nii su nekkatoon koor soo àndee moom dugg ci néeg loola neex nga wax ko loola neex nga def ko waaye bu koor gi ñëwee ñemootoo ko sax su la commencé wax yow nga dañoo ne ci koor léegi koor googa li ma wax léegi waruñoo jàll rek nga ne ay saa yi léegi koor gi jeex na nañ dellu ca leen ne woon déedéet koor gi raxasal na la say bàkkaar sippil na la ko ba mu set rikk waaye buñ ci delluwaat nañu xam ne gis nga danañ taxaw ci point bi nga xam ne ni mooy njaalo jël ci suñu temps bu baax ndax dafa mel ni dafa bokk ci lii deltaloo gannaaw am réew di deltaloo nit ki gannaaw gis nga yéeféer bi la la jig yéeféer bi jigut jullit bi su fekkoon ne yàlla sa borom subhanahu wa taala mugulut waxut ne yow mi nga xam ne nii dangaa yor soxna ku ci njaaloo nañ gas ak kam ba mu xool ñu dugal ko ci di ko sànni ay xeer ba mu faatu ki amul soxna nañ ko door téeméer yar bu nga ko defut ci àdduna bi faaw ñu def ko ci àllaxira bu yàlla waxutoon loolu nga xam ne tey Seydina Ousmane dafa am benn coro mbaar njaay moo xam ne bëggati nag moom rek saa yoo xëyee ne ko mayum foofu 1000 francs mayum fa 2000 francs sama connexion jeex na léegi xoolal man la ma ko envoyé ci crédit xoolal la ma ko yónnee ci xaalis loolu ma ngay wàññi sama wërsëg man léegi coro mbaar njaay lan la ma defal loolu saa yu ma xëyee di ko jox sama doole di ci perte saa yu ma xëyee maa ngi tasaare loo xam ne nii su ma ci takkoon soxna mën naa ci am yàlla ñu jël mbugal ma teg nee de def benn analyse bu ndaw rek ci la ma koy jox léeg-léeg ñu ànd dem dibi lii laa bëgg ma jëndal ko
ñu noppi mu bëgg ay fur wi ma jënd ko def ko te du yàlla taxut de waaye moom moo tax daam lu mu bëgg am lu mu bëgg léegi-léegi sax mën naa ko jëndal ba pare sama xol naqare ci ma soxla ko ngir ñu taxawaalu mu ne ma tey moom nekkuma sama yaay dafa feebar jox ma lu ma ko yóbbu hôpital ma génn jox ko te bàyyi fa sama yaay wala waroon maan tekki soxna mu dimbale sama yaay defuma ko léegi-léeg ma yor sama 4x4 doxante ci mbedd mi benn élève ne ma yóbbaale ma foo jëm mu ne barab sànga mën na ko yéegal mu yéeg commencé jël sama loxo teg ci kawam di raayal mu ne ma bàyyi ma mën na ko loolu laa lay bàyyee nga xam ne yu bëri yoo xam ne nit ki moo ngi koy def te bu nekkee bëccëgu weeru koor du ko def ñu mel ni yooyu yëpp dañ cee war a jàngatiwaat kon koor ñun lan la ñuy jàngal léegi bu fekkee nit ki dañoo dem ba koor dem ba jàll muy weeru koor te loolu lépp bàyyiwuñu ko ñun lan lañ doon woor muy jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cim njàngaleem dañuy fàttali ne yàlla saa borom wa taala dafa wax ne ndax dafa am ku ñëwoon doon ko wax moom naka lay def ba mën a set ci bàkkaar mu mel ne mu ne ko ndax boo amoon bët bu set nga sangu ci dex gi juróomi yoon ndax da nga tilim mu ne ko déedéet mu ne ko julli juróom noonu la mel su fekkee ne bët bu set yaa ngi saxal julli juróom da nga dem ba da nga set ci bàkkaar waaye nag bu fekkee ne nit ki booy dem ci jàkk ja ma ngay dem ci jàkk ja bëgg ñëpp gis ko waaye bu jugee ci jàkk ja jëm sa ndawam sa nag du bëgg kenn gis ko waaw su jugee ci jàkk ji di jëm ci transfert d'argent ba di yónnee xaalis ndawam sa naan ko toggal ma ay reer bu guddi dina la fi ñëw ndax bëgg na sax ci transfert d'argent ba muy dem di yónnee xaalis bëgg nañu xàmmee numéro bi du ko def moom day bañ ba day jënd ci comptam su génnee dool ko yónnee lan moo tax mu def ko direct waaye bu fekkoon ne dafa am ko mu may da nga dégg mu naan ko yónneel ma kii nangam kii dafa soof rek koor gii nii kenn ko ci ne sa bopp ngay tal mu naan ko may ma nangam léegi lan moo tax kon muy joxe te yàlla war koo def te yàlla tax di ci xunt waaye di joxe loo xam ne nii neexut yàlla neexut yonent sallallahu alayhi wasallam mu ci ñaxtu kon dafa mel ni ñun suñu bopp war nañoo xoolaat li ñu yàlla saa borom wa taala doon wax naan attewoon laa wa attewoon rasoola topp leen yàlla ak ab yonentam yonent sallallahu alayhi wa sallam lim daa digle mooy li suñu kilifa yu baax yi di digle lam daa tere mooy li suñu kilifa yu baax yi di tere mbokk yi bëccëgu weeru koor day kenn ku ci ne war naa jomb l'islam danaa la sax yow mi nga xam ne nga am ngànt bul nekk di lekk ci mbedd mi bañ lay gis sutura la weeru koor am na yéeféer boo xam ne nii yàlla sa borom subhanahu wa taala loolu la jëloon doomam tàbbal ko ci aljana ja ndax lan daf doon saggi li nga xam ne mooy sagub julli ñi wala jéem a saggi sagub weeru koor ndax weeru koor dafa jot ci bëccëgu weeru koor muy lekk baa ji ñëw jàpp ko dóor ko bi mu bëgg dee ne ko lan moo tax ñu nekk ci weeru koor jullit ñi di woor ñu nekk seen weer yow jéemoo dugg sa biir kër lekk waaye di dem ci mbedd mi di lekk fu la neex nga toog di lekk mu mel ni ñee lañ nekk yow da nga koy doy dal di leen ñaawal nga xam ne loolu la ko yàlla subhanahu wa taala yéen mit jégal ko ca te lan moo tax mu koy def mooy ba mu koy def moom yàlla rekk taxoon ak woor ma joo xam ne ni mi ngi des ci diggante ak doomu aadama ak morom ja ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne yéen ñëpp yéen julli ñëpp benn ngeen waaye lenn lu ci métti morom ji rek dafa war a feeñ ci kase des kee nga xam ne moom ab yéefar la gëmul yàlla gëmul yonte bi waaye nag xañ na xam ak doomu aadama moo tax mu jàpp doom ji di ko dóor su fekkee ne kooka la ko yàlla saa borom subhanahu wa taala doon fayee mooy tabbal ko aljana wala tabbal doomu aljana ci lam def kon ñun ñi nga xam ne ay julli lañ weeru koor wi war nañ cee maanaam tiyaaba joo xam ne ne bu ëllëgee day kenn ku ci ne war ngaa ramm ay junni yoo xam ne sa war yooyu na leen man damaa gëm ne gàcc ab jullit rawat na ak taalib bi mooy ëllëg yow ma xëyaam ñu ubbi aljana ne kaay leen dugg nga yoros yi dem dugg bàyyi ñi ci des loolu ma jàpp ne man mooy gàcc ab jullit rawat na ko xam ne nii ab taalibe mu mel ni li ngay wax nag dafa amati solo ñu bëri dañ leen a jàngal te yeewuñu leen ñu bëri dañ leen a war a jàngal te jàngalu leen gis nga nit ki boo ko jàngalee ba mu ne ar nga yee ko ba mu ne jar su ëllëgee lépp loo xam ne lu lislaam di interdit la moom du ci jéem a nekk da koy jomb def nit ki da nga war a fexe ba mu jomb def lu bon
waaye bul fexe ba mu ne man kat rus naa diw sàngam du ma ko def bu fekkee man dama ne day toog naa ci antenne bi rus na ma saaga ndax Moustapha Thiam mu ngi fi saa yi Moustapha Thiam génnee studio bi rek par naa saaga waaye su mën a jomma naa toog ci micro bi àdduna wërngal këpp di ma bàyyi xel di ma seetaan di ma déglu may saaga jomm naa ko def dama koy jomm def ba faba donte toog naa ci mbooloo dama koy jomm def kon nit ki lu baax da ngay fexe ba di ci iri nit ñi kem na saytaane taxawee temm di iri ñu ñam di leen teg ci yoonu woo xam ne nii aw yoonam la est-ce que Cheikh Moustapha xam nga ne saytaane amul lu mu fay ëllëg yomal xiyaam waaw déet moom kay xanaa ak payam mooy taxaw fële di la seetaan rek naan la ñëw yaa def li la neex waaw moom kay lépp loo xam ne da la koy fay naan la yaa ko def moom kay boo ko tuddee mën na sama yoon nekku sama musoo maa gis moom kay leer la wax musoo maa gis musu maa ñëw ne la mën a diw man maay saytaane gars yi ñu ànd def nangam musu yow yaa daan def sa coobare bopp kon nag lijjantil sa bopp moom fële lay taxaw du la lijjanti te yàlla nee na boo defee lu baax boo léegi ma fayal ko aljana bu dee safaan ba nag jëfi kooka la saytaane moo ko man ma ne ba mu def loola moom kay tey soo defee benn baax yàlla saa bara subhanahu wa taala furlu ko bi fukk nit ki def benn safaan yàlla wax malaaka bi ne ko bul bind nañ xaar mun na la bind mu fel loo xam ne ko bul bind may ko bu tuubee ma jégal ko su tuubul nga bindal ko benn bu bon booba kon doomu aadama war na fexe ba farluwaat ci jaamu yàlla ñu fexe ba nit ku ci ne nga jéem a yar say doom teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ñu bañ a wax na njaboot gi njabootu kenaara la fexe yow mi nga xam ne ab jullit nga jéem a xam farata yi jéem a xàmmee sunna yi jéem a xàmmee bëhd salaam ak xabla salaam lan mooy defar julli waaye yow mi nga xam ne julli war na la da ngay xëy soo ba ngoon sa doom du gis nga julli xëy soo ba ngoon sa doom du gis nga dem ci jàkk ja sa doom bu màggee ci la nga nekkoon ci lay xool su dee lu bon nga def sa doom di la gis sol loo xam ne yëri yoo xam ne ne wala sibila yu gàtt la su ëllëgee sa doom ci yow lay copier kon dañoo war a fexe ba yaraat njaboot gi su ëllëgee ku ci faatu njaboot gi man di la jàngal ay kaamil di la defal lu baax xam nga ne sëñ Cheikh mii idole la ndax bàyyam fa mu nekk tey rëccoo ko ma jëli ko ci yoon 88 628 19 05 asalaamaaleykum waaw salaamaaleykum. waaleykum Sidi Jamil. yaa Oustaz Thiam ak Oustaz Sourang. waxtaan bi neex na te am solo de macha allah. alhamdulilah. waaw suñu xol sedd na guy macha allah. alhamdulilah. ñu ngi ziarale nag Oustaz suñ mbay Ndiaye macha allah. macha allah ñu ngi koy ziar ci xam-xam bi. ndeysaan waaw kay. waaye daal li ngeen di waxtaanee am na solo trop. ndeysaan naa daal ñëpp dañoo waroon a toog rek teewlu ko incha allah. ndeysaan te loo leen fi wax rek ñu jëfe ko. ndeysaan. waaw ndax xam nga jaamu yàlla gi ngeen di waxtaanee dafa am solo. te yàlla def koo beral loxo. moom képp rek dong ci jaamu yàlla yi la yàlla wax ne asawmu lii. koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. wallaay. lu yàlla mu màgg nii nag taxaw ne man maa ko moom maa koy fayal sama bopp. jaam bi de bu dee aljana rek lay xenc. war na koo respecté. wallaay na fi. waaw te koor sax li ci gën a yéeme mooy naafeq mënu ko. déedéet. waaw ndax bu la neexoon tey ne damaa woor. dugg ci biir néeg ba naan ba doyal wala nga lekk def la neex génne damaa woor. kon koor gi tax yàlla wax moom ku koy def xamal ne ku ragal yàlla nga. woor rek toog wéet ak sa lekk yow kese sa kër. mën a jëfandikoo nu mu la neexee. nga bañ koo def. xamal ne kooku moom macha allah. waa kay kon nag léegi dañuy fexe góorgóorlu bay woor comme ni ko borom bi mu bëggee. ba tax mu ne koor man maa ko moom. bañ koo booleeg dara loo xam ne day tax ñuy yendoo xiif ba jant bi toog. te duñ ca am dara te loolu bëri na lool fi mu ne. 99% yi daanaka loolu la ñuy def. wallaay na parce que koor yombut. bu ko defee it ñu jaamu yàlla la goo xam ne nit ki war a jàpp ne rek nooflaay moo taxoon yàlla sàkk ko déedéet. jaamu yàlla la goo xam ne dafa metti. koor moom ku ne xam ne dafa metti. te metti googu nag moo tax suñu borom teg ñu ko nekkul nooflaay woor rek mu sedd guy neex wala kii. jànkonte woog tey leen loolu moom taxut yàlla def ko. ndax ku ne xam ne ne ki la bàyyi loo lekk. bàyyi loo la naan. bàyyi loo la def dara sa soxna ak sa lépp. lépp loo xam ne sa xewàlla luy mubtilaat lépp luy yàq koor. suñu borom bàyyi lee la yooyu yëpp xamal ne kon loolu moom muñ la laaj. te jaamu yàlla yi dafa laaj muñ. ndax jaamu yàlla yi moom ku ne xam ne ne daanaa ko wax naan boo seetloo yi nga xam ne dafa xaraam yëpp daanaka dafa neex. mais yi dagan yëpp boo seetloo dafa metti. fajar julli ak yeneen ak yeneen. yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne fi mu ne metti na waaye nag moom tubaarkaala dañ koy muñ rek. te dafa baax yu baax yëpp dafa metti ndax comme nañ ko waxee woon rek aljana moom dañ koo yiir maanaam ak kaani. masalan safara ñu yër ko ak lem comme yooyu ay mbir la yoo xam ne daal jaam bu ne war na cee góorgóorlu. léegi nag bu ñu wooree ba koor gi jeex dafa am benn diplôme bu ñu war a am muy shahadatu taqwa diplôme mu ragal yàlla. kooku nit ñi dañ ko war a am.
ndax wallahi koor gii nii li ñuy wax ne asalaatu tanha anil fahsaa'i wal munkar inna salaat comme julli ni nga xam ne noonu lay teree nit ki muy def lu ñaaw ak lu bon koor it noonu la war a tàggatee nit ki ba fukki woor rek benn yi des maanaam mu bañ a soobooti ci leen ci lu ñaaw dafa am dippolu mu ragal yàlla boo xam ne dañ ko war a am bu ñu wooree bu jóge ci koor gi foofu lañ war a suñu deret foofu lay war a namoo ak suñu ruu ci bëgg yàlla ak topp yàlla ba déwén insha allah te lu mën a nekk la lu yomb la mumkin waaye nag biñ ko def parce que bu ñu wooree fi mu ne ba koor gi jeex am na ñoo xam ne bu ñu wooree rek ci suuru kori gi ci guddi gi rek ay baal ak ay soirée ak yooyu rek lañ koy jeexale am ñoo xam ne xëy na yeneen télé yi ak yeneen nga xam ne ñoo war na gën nit ñi gindi nit ñi duñ fa woo ay oustaz ñu jàngalaat leen yàlla gën leen a jàngal waaye dañuy woo ay comédiens yi nga xam ne xëy na ñoo doon foo ci weeru koor bi di def ay seen fawda yooyu ñoom ñooy nekkaat ci télé yi ba ay minuit ak ay musique seeg affaire yooyu xam nga tamit wax dëgg yàlla te boo wooree ba permettre dafa am shahada taqwa boo war a am diplôme boo xam ne diplôme ragal yàlla la mu war laa orienté waat ba déwén te koor yombut ndax koor ku ne xam ne ku ko bëgg a yemale ci bañ a lekk bañ a naan rek moom yaa ngi nax sa bopp ndax woor dañ laa digal nga woor say bët dafa war a woor sa làmmiñ dafa war a woor sa loxo dafa war a woor sa mboolem cër yi rek juróom-ñaari cër yëpp nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog buntu ci buntu sawara yi saa boo ci moyee yàlla cër boobu dana dugg ci safara kon jàppal na yow da ngaa war a góorgóorlu ba benn cër doo ko moy ku ci sàggane sa cër boobu noonu bu moyee te yàlla nag ëllëg yawmal qiyaama moom léppay tëju ku nekk day taxaw wax al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum ba aaya ba jeex kon mënta nii loxo baay taxaw wax awra ba taxaw wax biir ba wax kon yooyu yëpp dañ ko war a wooral mais woor di bind ay SMS yoo xam ne mooy loolu woor toog di jëw suñu mbokk jigéen ñi ak ñeneen ak ñeneen woor di dox loo xam ne naka sa dul noonu ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp dañ ko war a moytu kon yaram yëpp na woor te buñ wooree ba weer bi jeex ñu fexee li nga xam ne moom lañ ci ami ñu respecté ko ba dëggal loolu rek a tax suñu borom teg ñu ko waaye bul càgg ne wooru koor bi ñëw na naa continuer daal weeru koor bi nangam bu jeexee ma nekkaate la ma nekkoon déedéet am na sax ñoo xam ne comme ni nga ko waxee rek dëkk fan yu njëkk yi daal la ñuy def li ñuy def daanaka bu xasee jaal na te yàlla bëggee wut noonu àdduna 95% de musulmans yoo xam ne boo seetloo si nat yi ngay wax nii xoola xale jigéen yi léegi ci internet bi daanaka seen bopp la ñuy jaay da ngay gis jigéen goo xam ne wax dëgg yàlla mooy loolu man yëmbal dama léeg-léeg nga toog jigéen romb la ànd ak yaayam sol lu gàtt loo xam ne da ngay naan kii wax dëgg yàlla waa juróom yi daal mooy loolu wàllu col gi yaraat ndaw ñi yooyu yëpp ñu namaat leen ci diine delloo si waat leen bu ko defee jàngal leen seen farata yi bopp ñu xam ko ndax xale yi boo xoolee ñiy laaj xale yi ci internet bi nii doomu julit boo xam ne da ngay taxaw laaj ko Faatiha mënu la koo tari nekk ci école français di jàng nangam donte sax loolu dara ne ko ci waaye nag Faatiha mënoo koo tari mënoo tari dara nga xam ne yow xamoo dara ñu ne ëllëg yaa nar a nekk mag muy saytu say doom loolu doy waar la nañ jàngalaat doom yi njaboot gi ñu yar leen ndax koo anfusakum wa ahlikum naara yàlla moo ko wax nañu wattu suñu bopp ak suñu njaboot ci safara wallahi waxtaan bi nag neex na lool insha allah kon wéyal leen daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di xam ne li ngeen ñu jox daal insha allah danañ ko jëfe ñu ngi ñaan jullit yëpp ñu déglu ko te jëfe ko te jéem a góorgóorlu xam ne lu waay def ci biir bàmmeel boo demee fa nga koy fekk lu fa waay def bu dee lu baax fa nga koy fekk bu dee lu bon fa nga koy fekk te yàlla lii ñu koy def ñi di ko jaamu ñii amul lu mu yokk ci nguuram gi amul lu mu wàññi ci nguuram gi bu ñu maasiwul ñi ñëpp di ko moy du yokk dara ci nguuram di ko wàññi dara bu ñu maasiwul ñi ñëpp di ko jaamu du yokk ci nguuram dara du ko wàññi dara lépp ñun lay jëriñaat rek yërmandeem rek la kon nag nañ topp yoon wu baax wi jaamu yàlla te yàlla du njuuj njaaj de maanaam comme du wax waxeet de comme di suñ càmm wax léegi rek la mu wax ndeysaan muy lu am solo Seydina Jamil di ko ziar te di ko ñaanal jàmm yàlla yokk xam-xam bi ndax dafay tabbi saa su nekk ci jamono joo xamante ni si saa su nekk rek bu egsee ku koy déglu di nga xam la mu bëgg a wax li nga xamante ni si ñun moom lañ koy leerale sax noonu la koy gën a leere moom ak waaju baax saa su nekk rek bu ñu tabbisee wax dëgg yàlla di fi wax lu am solo di ko jaajëfal ci kàddu yi am na solo lool mooy li muy wax rek yàlla moom ñëpp la yemale rek moom bu xasee bay duma ci mere ñëpp moom du xool kii ya baaxoon ak kële day maase la ñëpp buy wàcce ay xéewalam muy ab tawam du xool kër gi ñoom ay duñ ay jullit kër gi den ak moom mooy jullit yi day taw ci kër gi bàyyi kër gi déedéet buy wàcce da koy wàcce rek bu inondation jotee sax léeg-léeg da nga seen koo xam ne deful yàlla dara jaamul yàlla deful dara seen koo xam ne day sonn lool ci jaamu yàlla amul dara yàlla te koy nattu ba pare inondé ko moom nga xam ne ni moom yàlla la faral ba pare inondé ki faralul yàlla teg ko fa daal koy bàyyi mu jàll kon ay mbiri suñu boroom coobareem lay doxe ginnaaw doomu aadama boo xasee ba xam ne coobareem lay doxee dafa war a def kéem kattanam ba li ko war xam nga doomu aadama dafa am loo xam ne léeg-léeg ñun dañ koy réere mbir waaw mooy man nangam moo ma war waaye duma ko waroo damay seet li nga xam ne moo ma arrangé ma def ko saa su nekk rek boo amee problème am na foofu la problème yee commencé ñun jaamu yàlla moo ñu war te
te lépp loo xam ne dañ koy def muy jaamu yàlla ci jaam ñi wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun kon mu mel ni kon yàlla li mu wax moo di yéen jinne yi ak yéen doomu aadama yi yéen lu ngeen mën a def ak fu ngeen mën a jaar bindu ma lu ngeen jaamu ma dong la ak lu nga loo mën a def rek foo mën a jaar jaamu rek moo tax ma wàcce def yeneen yi ci des daf fi xew ngay dajeeg moom waaye loo ci dajal boo dajeeg moom it jàppal ne lii da nga caa war a jaamu suñu borom fu ne bu ma dox ba mu yàgg rek gis benn liggéey bu ma war a liggéey tey ngir am ci dara damay jàpp dama ciy jaamu suñu borom nan laa ci jaamu suñu borom mooy la ma cay am dana ma lew ma yët ko sama njaboot kon yaa ngi cay jaamu yàlla wallaahi waaye du ma ci def nag loo xamante ni trian la wala loo xamante ni si ka ma koy def loo dama koy nax wala may jaay benn mbir damay nax waa ji bëgg koy jaay portable wane ko ne bu bees la fekk du bu bees léegi dama ko cay nax jaamootuma yàlla ci la nga xamante ne mooy ay jaamam ndax it maa ngi tëral plan boo xamante ne si bokkut ci li ma yàlla wax ne naa ko def lam ma tere moom lay def kon ma daal di dellusiwaat ci loo xamante ni saa su nekk rek dañuy indil ay jafe-jafe 88 628 19 05 te yow Saas dafa mel ni man ci biir wax ji dama cee jàngat ne ku am ñeent fukki at def nga fanweeri at cim njàng boo xamante ni si yaakaar naa war nga ko mën a mokkal at mu jot nga am loo jàng at mu jot nga jàng ndax weeru koor gi ci la suñ borom saa su ne bu dikkee mu jàngal la ni nga war a maanoo jàngal la ni nga ko war a defalee muy da ngay góorgóorlu ci waxtu yu juróom yi du la raw yaa ngi góorgóorlu ci naafile yi yaa ngi góorgóorlu ci dimbale si ku dend ak yow yaa ngi góorgóorlu ci muñ ndax muñ moom weesuwut nga xiif bay bëgg a dee mar bay bëgg a dee doo lekk doo naan muñ te yàlla tax ngay góorgóorlu ci yu bare yoo xamante ni si doomu aadama mën na koo def ci ay caaxaan yow nga ne ko fa teg ko fële même ñi nga xamante ni saytaan da leen man ba nga xamante ni ñu nga topp ca poma sax yenn fo yëpp dañ koy aj ci weeru koor gi léegi nag at mu jot nga jàng ba jàng fanweeri at ndax bari na ci ñoo xam fu ñu amee fukki at rek commencé nañu woor kon fañ commencé woor ñi ngay jàng di jàng ba am ñeent fukki at kon fukk yu njëkk ya wóoruñu woon ndax miinuñu dañuy dégg ak a jéem a làqatoo di woor gàlleeg yooyu ndax ay xale lañ waaye bis bu ñu nee ba am fukki at ci jamono ji da ngay séen ku am fukki at ma ngay commencé woor juróom-ñaari di sax ñi ngay góorgóorlu di woor léegi comme que am nga ba am ñeent fukki at kon am nga fanweeri at yoo xamee ni am jàng la mais ku jàng fanweeri at te mokkaloo yow Saas yaakaar naa ne bala ngaa mokkal dina jafe de. du gaaw de. loolu doy na waar man daal vraiment moom nit ñi war nañoo xoolaat bu baax a baax kenn ku ci nekk li ñuy wax dugg ci sa ruq mën a kan. xoolaat sa bopp. wallaay xool yow kenn ku ci nekk gis nga bu ñu la joxoon benn cahier 200 pages. yow Saas man laa koy jël sama bopp. ne ma acca. waxal nga bind li nga xamante ni si def nga ko ci lu baax. big baa ngi. joxoon beneen cahier 200 pages. bindal li nga xamante ni si def nga ko ci lu bon mais mu wóor la ne nag li bon li yow wér na la ne yow mii def nga ko ci tuuboo ko lii nag moom wóor na la ne def nga ko lu baax nga xool lu ci yàlla nangu kaye bañ ma jox pour ma def lu baax li ci yàlla nangu moom du ma ko bind ndax xaw ma lu mu ci doon ndax tiit naa ci sama bopp ndax xaw ma lan laa ci def lu baax waaye gis nga yu bon yi mën naa koo tracé defoon naa nangam nax naa diw sàccoon naa nangam def naa nii ba ma àndee ba ma fenee ba ma defee mën naa ko bindee ba kaye bi fees dell waaye léegi nag loolu ba pare nga bëgg ko continuer ci àdduna di wéy ba ngay faatoo te nee nañ kenn ku ci nekk la nga faatoo na ngay dekkee soo faatoo ci li du jaamu suñu borom tabaaraka wa taala moom ngay dekkee te dekki nag di dekki ñu lay xool ci lu bon kenn ku ne daan na waajaa nga ne loolu dafa ñaaw te gars yi duñ ci bàyyi xel wax dëgg yàlla war nañoo bàyyi wat xel bu baax a baax ci njàngale mi nga xam suñu borom mi ngi koy jàngaloo ci weeru koor ba tax buñ comme na nga ko waxee woon rek ci weeru koor yi duggee kenn ku nekk di ci góorgóorlu bu demee ba nga xam ne des na ay fukki fan rek buñ ci duggee ci ñaar fukki fan yi da ngay seen yu bari ñi nga xam daawuñ déglu musique sax ñi ngay commencé déglu musique ñi nga xamante ni si daawuñ wax ju bon ñi ngay commencé wax kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi fàtte nga koor gi ak na nga ca waroon a doxe yaa nga naan sama tailleur ba la ngay xalaat mooy ñaw boo xamante ni si bu jour korité nga sol ko génn kenn ku nekk di wax ci yow mais loolu yaa ngi tooñ fu ne loolu bàyyiwuñ ci xel de yaa ngi tooñ te yëgoo ndaxte da ngay romb Moustapha Thiam ndax Mamadou Lamiñam bu la gistoon du wax ci yow mën naa wax daan kii de xaw ma ku ko ñawal waaye tailleuram bi day mënoon na koo def nangam tooñ naa tailleur bi tooñ la mais lan moo tax yaa ko def mais ñawlu waxuñ ne araam na waaye bàyyiwaatal xel ci li nga xamante ni si rek moom la ñu suñu borom digal mu di lépp loo xam ne da nga koy def rek xool ci suñu borom tabaaraka wa taala kii jëw
kiy lekk kiy naan kiy dox kiy wax ak kiy jëf lu mu ci doon lu nekk rek xoolaat ci suñ borom tabaaraka wa taala liñ lay dénk ak liñ lay defloo ak li ngay defal sa bopp kon ku ñu nekk war ngaa mën a xool ci sa jëmmi bopp ji tàggat ci sa bopp ci suñu borom tabaaraka wa taala soo ci tàggatee sa bopp rek laneen ni ci des ndax borom téeméeri kilo ak juróom fukk am na fi ba pare dañuy wëlbatiku di wax ci borom ñetti kilo saa su nekk loolu moo fi am ci yaaw saa su aywa 88 628 19 05 ku ko def rek mën ngaa tàbbi jotaay wala 88 628 81 08 yaa Oustaz. macha allah am na solo Seydi Jamil di ko jaajëfal baax moom itam kuy bàyyi xel liggéey bi la xam naa dañuy tàmbali sax ci moom. dugg gi mu dugg. alxuraan danaa wu ma saxit naa ilaa bi maalim naa. te lii mu def mën nañu ko seere te yàlla tax. ndax dafay wax te yàlla tax jël alalam jënd ci kër di woote te yàlla rek tax. bëri na ñoo xam ne ni tey boo leen dégg fii ñu yëkkati seen téléphone di woote seetal ma sama tabian yan sarax moo gën ci man ndaw si ndax baax na ci man wala baaxul ci man donte loolu lu baax la waaye foofu lañ gën a bàyyi xel lu mel ni émission yi nga dugg jënd sa kër di woote wax te yàlla rek a tax dafa am solo kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci lu am solo li nga xam ne def na ko doomu aadama nag yàlla sa borom subhanahu wa taala dafa mel ni daf ñoo xam ba xamaatuñu ndax lem naan doomu aadama ku mën a tooñ boppam la waaye ku mën a alag boppam la ndax ba mu waxee ne jël mission bu mag bi kum ko nar a teg nga daw ci gàttal rek mu dem ak si doomu aadama ne ko teg ma ko nangu naa ko ci loolu waxee naan doomu aadama ku mën a tooñ boppam la ku umpale boppam la ku mën a alag boppam la kon doomu aadama mission bi nga xam ne ni moo ko laajoon yàlla sa borom ne ko teg ma ko nangu naa ko att naa ko na fexe ba mission boobu mu jéem ko matal doomu aadama dafa war a fexe ba lépp loo xam ne ni mu ngi koy jëf ci àdduna su ëllëgee yow mal xiyaam buñ ko wanee ak réccu waru ci am de donte jaam bi muntu ñàkk di juum waaye ne bu juumee bañ gàgganti ko su ëllëgee lam juumi woon bu mu ca delluwaat su ëllëgee lam juumi woon bu mu ca delluwaat doomu aadama dangay faral di dégg ñu bëri rawat na lenn ci soxna yi di wax naan man duma lebalante ak yàlla yàlla waxul la kaay ma lebala de yàlla daf laa teg ci condition ne la boo defee nangam ma defal la nangam waaye nekku naan damay lebalante ndax yàlla bu la lebaloon amaloo ko faye waaw yàlla comme lebal lan nga ko faye yàlla fi mu toll nii bu fekkoon ne dañuy lebalante yàlla dañoo lebal ñu nekk ab jullit léegi lan lañ ko war a faye lan lañ ko war a faye lu gën a kawe ak jullit amul lañ ko war a faye yàlla dañoo lebal ak wér ma xëy suba ba ngoon di wér léegi man lan laa mën a faye yàlla waaw lan su fekkoon ne man dama ko mën a fay dama ne ak jaamu rek laa ko war a mën a jéem a delloo njukkal waaye mënu ma koo fay damay lebalante ak yàlla man duma lebalante ak yàlla yàlla nee na la bu koor gi ñëwee yow mi nga xam ne nii jigéen nga te ma xam li ngeen mënee ak ni ngeen mënewut su koor gi ñëwee ngeen am ngànta teggil naa la koor ga ak julli ga waaye nag soo demee ba ngànt loola dañ fayal koor ga te bàyyi julli ga ndax lan yërmaane joo xam ne am na ko te boo ko neexoon na ngay fayee koor ga noonu ngay fay julli gi jaam bi dafay umpale boppam ci yu bëri rawat na bu weere koor ñëwee lan mooy koor la nit ñi war a njëkk xam lan mooy koor ban jaam la wala ban mbindeef la wala ban weer la ba tax bu ñëwee ku yoroon sax tàmm di tëgg nga jël teg ku yoroon sax sax riiti di riiti nga teg ku daa sollu bon nga teg ku daa ubbi di jaay naan fii mooy baar bi nangam ak nangam nga tëj wala li ëpp dañuy tëj kon kooka du caaxaan doomu aadama saa yuy def loo xam ne ab safaan la waxuma la kilifaam waaye moromam doomu aadama kem moom rek buy ñëw du bëgg mu gis ko du bëgg mu gis ko day làqatu wala mu jéem a bàyyi loola su fekkee rek sa moromam doomu aadama rek ngeen nëbba loola astement yàlla mi nga xam ne nii nag lu waaye def xam na ko te bu ëllëgee yow mal xiyam dana ko fay kon doomu aadama na fexe ba sax ci tuub ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba naan man de bët bu set danaa tuub lu ma téeméer yoon
nga xam ne doo ko waxee noonu waaye danoo koy def lu ko ëpp bu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy tuub bi set téeméer asama ñun ñi nga xam ne nii ni ma ko mën a wax mooy defuluñu yàlla dara lu ko neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko nattu xare baag la ci ajoog koor gaag taxawal lislaam lu ne mu koy darte di ko def ngir lu neex yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dem ba naan man bët bu set danaa tuub lu ma téeméer yoon kon ñun naka lañu war a mën a defa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ni diine ji gën ci diine yi moom la ko yàlla subhanahu wa taala jaarale ci moom wàcce ko mu ubaat buntu yonent yi ndax buñu fàtte maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulullaahi wa xaatiman nabiyyiin gis nga yàlla ku fiir la ci lim moom léegi nag benn mu wan ko nit ki wala mu ñàkk ko wan nit ki exemple lan moo tax man yàlla ku fiir la ci lim moom lan moo tax yàlla sa borom subhaanahu wa taala ne dafa ub buntu yonte yi amul beneen yonte buy ñëwaat ku dul moom gannaaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam amul beneen yonte buy ñëwaat jamono yële ci gannaaw doon nga fi dégg ñu ñëwaat naan ay yonente lañ ana ñu tey kéemaan la fuñ mujj déggatu si ñoom dara ba ki ci mujj nga xam ne lañ ko mujj fekkee ak lam doon def lu bon loola nga xam ne lan moo tax yàlla ne ub naa nga ne man damay ubbi yàlla ne bu ne ub naa keneen ñëw ne damay ubbi ah lu raw la dal ñee de mën naa dal kooku ak leer yërmande yàlla nag ak yàlla teral gum teral doomu aadama moo tax jàmbe léeg-léeg muy am ak njumte di juum di def lenn li yàlla bàyyi ko si doon suturaal ko bu la yàlla suturaal na nga jàpp ne yàlla dalaa ragal wala da nga am benn sañ-sañ ci nguuram gi ndax nga sa bopp ak wér ñu baal ma ci kàddu gi ku ñu wax ne kilifa la wala moom mu jàppee boppam ne kilifa la saa yoo duggee ci ruqam na xool man maay kan lan la ma yàlla saa borom subhaanahu wa taala defal ba tax mbooloo mi topp sama gannaaw lu mën a def leen ngeen def lu mën a bàyyi leen ngeen bàyyi te am na ci ñoo xam ne ni ñoo gën a ragal kañ topp yàlla lu mu wax sëriñ waaye kañ topp ndax sëriñ moom sëriñ la mat na waaye kiñ ne ab sëriñ nga kiñ ne kilifa nga kiñ ne ab taalibe nga lillaahi wa rasuuli suñu kilifa yi wala ñi ñuy wax ne ay kilifa lañ te ñu topp seen gannaaw nañ ñu delluwaat ci yàlla bu baax 100% ba saa yooyu la jàkk jëmm ji sa xel dimaat ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jël sa addiya dem ci ki nga yaakaar jox ko ne ko ñaanal ma dëkk ba gën a dox baax na de waaye war na la wax ne ci lan nga yëngatu ndax weeru koor day jot nit ñi yendoo liggéey ba ngoon ci seen place nga dem dajji ko ndax weeru koor dañ cee ne nit ki yendoo liggéey ba ngoon jël ab xaalisam def ko ci ab comptam nga sàcc ci téléphone am waxuma la compte ba waaye dossier ya nekk ci téléphone am mu ñàkk ko fan la koy amee waatee fan mën na ko yàqal lu bari ak dàqam sax xañ na ci barab ba muy liggéeyee lan moo ko waral ñàkk doylu mu ñëw ne la ñaanal ma dëkk bi gën a dox nga ne ko yàlla gën a dox dana gën a baax ci lan nga yëngatu loolu nga ko war a njëkk a laaj mun la manque nangam nga ne ko saxal ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala jaamul yàlla baax na waaye saxal ci lu neex suñu borom jaamul yàlla gaa ngi ci biir dimbalante ga mu ngi ci biir moytoo def lu bon mu ngi ci biir mais léeg-léeg nga ñëw ne ko ñaanal ma dëkk bi gën a dox bu fekkee ne day xëy di rey nit na waaw da nga koy ñaanal loolu gën a dox kii man la lu leer nga wax de yow sax ñaanal ma mbir mi gën a dox su fekkee ne dara am diriyànk boo xam ne moo ko yóbbu fat ci otom yóbbu ko këram mu def la ko neex mu yëkkati xaalis jox ko mu dem ba loolu doxatu mu ñëw na ñaanal ma mbir mi gën a dox ndax da nga koy ñaanal ci loola ka nga xam ne nii sang nga néew donte sang nga néew bonut ci liggéey bi la waaye day ñëw ne la ñaanal ma liggéey ba gën a dox ndax kon da ngay ñaan yow saa yu xëyee doomu aadama yi di gën di faatu ku ñëw ci yow ne la ñaanal ma rawat ne ko weeru koor nga xam ne dalay jàngal ragal yàlla war nga xool ca lam ne wala nga laaj ca lam ne dénkaat ko bu baax a baax naam dëgg la siyaar te yàlla tax dara ji mutu moom ndax suñu sang bu tedd ba Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana wax naan bokk na ci njariñal addiya waxu ne addiya waaye dafa wax ne bokk na ci njariñam nga xam ne bu la bëggoon andil addiya lépp xañ na dana jël temps bu gudd moo tax mu la bokk na ci njariñam day fekk foo xam ne dara néew foon mu def fa dara
day fekk foo xam ne daraa nga fa woon bëriwul mu bëreel ko day fekk foo xam ne daraa nga fa woon bëri mu barkeel ko kon xoolal fa mu tëjee wax ja barkeel lu bon moom dañ ko barkeel loolu leer na. lu bëriwut addi du ko bëreel fu dara nekkut addi du fa def dara te bu bon kon lañ cey dégg mooy addiya kat lu baax lay andi lu baax lay defar te kay joxe addiya jàpp na ni yow mii yaa ko gën a ragal yàlla xoolal suñu xalifa yi sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu wala sëñ Sidi Mokhtar mii damaa togg ak kenn koo xam ne nee na dafa nekkoon ci ak keppaaram boobaag léegi mëtu semaine nee na ku ñëw ci moom siyaare ko ne ko addi sëñ Tuubaa day jël berfee mu ñëw siyaare ko day jël dugal ci poosam wala mu def ci barab ba nga xam ne day def xoolal ko nga xam ne damay séparé nga xam ne boo ne ko addi sëñ Tuubaa day ber te moom moo sëñ Tuubaa ndax moo fi toogal sëñ Tuubaa su ko neexoon ma boole lépp waaye ci ragal yàlla da koy ber sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu am na bis kenn ci jëwriñ daara yi ñëw ne ko Mbacké lu yóbbu ci daara ji lañ bëgg dund ba mat na mu ne ko la fi nekkoon de mat na sa lëxu lañu xaar yàlla ba mu ñëw ne tuuti am ko ñëw indi fi xéewal gu bëri ne ko addi sëñ Tuubaa mu jël teg ne ti xaaraat kooku di ko soññ ne ko Mbacké am na lu ñëw mu ne ko la fi nekk day alal sëñ Tuubaa la waaw xoolal kooka ci ragal yàlla te bu ko neexoon mu jël ne man damay jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi waaye lañ ko moomale sëñ Tuubaa moo tax mu ber ko kon nañu fexewaat ba weer koor wi ñene lépp loo xam ne nit a ko cay def muy lu neex yàlla saa borom subhaanahu wa taala suñu diggante ak kilifa yi noonu la war defee am na si ñoo xam ne nag dañoo topp sëriñ ba di ko mbubboo waaye lam nekk sëriñ bi yëgu tinut bu demoon ci sëriñ ba ne ko ñaanal ma sëriñ bi ne ko ñaanal yàlla fay sa xol du wax amiin de waaw nga dem ne ko sëñ bi ñaanal mun la yàlla fay sa xol wallaahi du wax amiin waaw bu nekkee ci safaan ba de moom doo ko waaw léegi nag bu nekkoon 100% comme ni ko Seydou Djimil waxee nii mën naa ne fukki yi ñi bu sëriñ ba waxoon ne yàlla fay sa xol mooy wax amiin ndax moo nekk ci lu neex suñu borom ma ngay jéem a jaar ci yoonu siraatal mustaqim waaye kenn ku ci ne war ngaa xoolaat sa bopp su fekkoon ne man Moustapha Thiam mii dafa jàkkaaroo man ne Seydina Ousmane macha allah émission bi neex na loolu gërëm sant naa la gërëm naa la yàlla fay sa xol est-ce que man danaa wax amiin kon man loola war naa si jàkkat ne lépp lu may wax naa ko wax te yàlla tax lépp lu may def naa koy def te yàlla tax sëñ Mbay Jaxate dafa waxoon ne nit ñi ma gis jëriñoo waxal jëriñoo defal mu mel ne dañ ne kon ndax lan mu ne loo mën def dee ko def te yàlla tax waaw nit ñi ma gis jëriñoo defal jëriñoo waxal loo mën def dee ko def te yàlla tax kon nit ka ngay defal dee ko defal te yàlla tax nit ka ngay waxal dee ko waxal te yàlla tax ndax kii taxaw tey tagg la ëllëg mooy taxaw xas la kay loolu nag moom moo am ci suñu réew mi loolu am suñu réew mi foofu la naan saraax nag dugg ci li nga xamante ne si mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi ci ki lay tagg ren bu déwénee mu xas la ndax lan ngir bëgg ci yow dara ndax it damay dugg sax ci politique bi li nga xamante ne si moom moo fi am yow sax ci jamono ji ni nga xam ne noonu la ñuy dunde da ngay séen koo xamante ne si lam la waxoon daaw ba nga xamante ne si yow am nga ci naqar ba bëgg koo rendi ren ji mu wax la leneen lu wuute ak loola loo xamante ni si da nga koy bëgg a yëkkati tam-tamal ko ba ci kaw mais loolu bokk ci li nga xamante ni si du jaamu yàlla ndax it doomu aadama comme li ñuy wax rek njuumte mën naa am ak loo xamul waaye nag li nga xam ne njuumte la suñ borom comprendre xam na ne da ngaa juum sa da nga ko jéggalu dootoo ci dellu li nga xamante ne da nga koo xamut danañ xam ne xamoo ko waaye fa nga ko defee bañ xam ne yow mii da nga koo xamut ëllëg boo ko defaatee ak tayef daa dugg ndax dañ waxoon nga ne xamoo ko ñëwee la lii kat nangam la kon xam-xam dugg na ndax gis nga ci tubaab bi sax ci benn anecdote dafa am koo xam ne ni aywa ma jëli ka nga xam ne moo nekk ci yoonu doog a dellusiwaat ci anecdote boobu 88 628 19 05 salaamaaleykum waa kay jërëjëf suñu Thiam waaw kay cheikh bi foofu de waruma ko woon a dogg waaye daal xam nga problème bi mooy xam nga yàlla moom li mu wax rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nit ak jinne moom li tax yàlla bind leen mooy ñu koy jaamu rek mais luñ suñu problème mooy xadiisu qudsi boobu muy wax ne ahrifooni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifooni fa kayfa ta'buduuni ñun suñu problème mooy yàlla dañ koo xamut loolu mooy problème bi yàlla ci boppam wallahi buñ ko xamoon ak màggaayam ak ndigalam yii nii danañ ko jaamu moo tax boo demee ba fekk ni ko xam dëgg-dëgg xam yàlla jàng xam ko wallahi suñ koy teg macha allah ci tawhid moo tax pour ñu mën a jaamu yàlla dëgg-dëgg nag faaw ñu jéem a
loolu mu xadis xut xam nga loolu moom kon mooy wane ne faaw ñu jéem a xam suñu borom buñ xamee rek mën koo jaamu xalaa kulli xaal kon du mën a ñàkk te adduna bi dafa nekk kër goo xam ne dafa xaw a nekk kër bu neex a béwe doon naa fi wax naa addunaa ngi doon lu ñu taamu gëm ko jox ko luñ mës a am fàtte nag ëllëg fa ñu jëm bés bu mag ba moo jër a gëm kum ci siiwalit ba nga siiw ak loola it ba nga bew ba ëllëg mu jóg di la daw bés ba ñëw nga naan fu ma jëm kër gi day këru warakat doon na kër gu taaru ci bët taar bi lépp fitna ki ak ay naqar yu mu lëm mi ngi noonu rek comme ci siiwal daal bew loola day fooloo ëllëg day moom xalaa kulli xaal dana tàng jër beneen bi it mooy yàlla musal ñu rek ci hadis ba mu waxoon ne bada al islam xariban wa sa yahudu xariban fa tuubaayil xuraba boo xoolee l'islam bi muy commencé dafa xawoon na tumuranke lool ci xadat ñu ngi bëri wuñu woon xawoon naa tumuranke mais dañoo dem ba jamono ji xadat bi bëri na lool waaye dëgg ñi nga xam ne ay julit lañ maanaam dañoo bëri wuñu boo doon xool daanaka nit ñi nekk ay julit dëgg defee ko comme ni ko suñu borom diglee ñu néew lañ kon nag moom tumuranke moom ñeel na ñi nga xam ne déedéet fexe moom ñeel na ñi nga xam ne ñoo tumuranke ànd ak diine kon ba muy commencé dafa tumuranke woon dana delluwaat nag ba tumuranke waat mooy jamono ji rek ndax wax yonte bi moom ala kulli haal wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa kon nag ku nekk war ngaa gën a góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne diine ni mu tumuranke yow bokk na ci lim boobu rek boobaa da nga texe faaw ñu góorgóorlu waat jaaraat ci siraatal mustaqiim teguwaat ci yoon bi comme ni ma ko daan waxee rek ndax jaamu gi ñu koy jaamu ñun rek lay jëriñ mën ta yokk ci moom dara mën ta wàññi ci moom dara te la mu xaraamaloon day wéy di xaraam la mu dagal la noonu day wéy di dagan kon nañ jéem a xam yàlla xeeñ ci ko jéem a jaar ci siraatal mustaqiim rek daa koy jërëjëf suñu yaa oustaz am na solo waaw dama bëgg rek nga jàngatoo ñu waylun lil musalliina maanaam dégg-dégg bi nga am lan moo tax yàlla wax ko rek waaw kay xam nga maanaam ñi nga xam ne maanaam tuskare moom ñeel na ñuy julli waaye nag ñi nga xam ne seen julli maanaam ñi nga xam ne waruñ ko ni ñu ko war a jullee woon ko noonu xam nga loolu it am na ñoo xam seen julli dañ koy bew dañ koy caaxaane dañ koy fowee dañuy def lu leen neex wax dëgg yàlla waaye julli dëgg-dëgg moom ku koy def mooy li ñu wax naan inna salaat tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wallaahi naa ñi nga xam ne nag seen julli dañ koy sàggane daanaka lu leen neex lañ koy defee ge ca aju yooyu moom yàlla xam na ne tuskare ñeel na leen kon nag suñu borom moo wax loolu nag war nañu mën a jéem a góorgóorlu xam ni ñuy jullee te julli gi li nga xam ne moom lay tere muy ñaawtee si ak yu bon yi bu ñuy julleetee ba pare nag yooyu ñu bañ caas boobu waaye nag mënoo di julli di def li la war lépp ba pare te saa boo paree nag moom daanaka njaaloog xeet yu rasaa il yëpp yaa ngi ci loolu moom kon sa julli googee moom doy na waar waaw aaya boobu am na solo trop ñu ngi lay jaajëf ñëwal ci wal xasri innal lisaana ci dikkee lay gën a leer macha allah waaw kay xam naa bés du ñàkk dinañ ko mën a am ci studio bi incha allah rabbi ànd ak moom jataay yaatal bu baax a baax ndax loolu moom bokk na ci mébét yoo xam ne mën naa ko sakku ci moom bis boo xamante ne si danañ toog waxtaan yaatal lool wax dëgg yàlla ndax it damay am mbégte saa su nekk rek bu duggee ci kàddu yi nga xamante ni si rek da koy yëkkati ku ci mel ni waaju baax moom it saa su nekk moom it bu duggee xam naa xat-xat yaay tax waaye saa su nekk rek moom dañ koy bàyyi xel ndax askan wi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax comme fi ma doon wax rek mu mel ni tubaab bi comme li ma doon wax naan maanaam bu fekkee ne li nga xamut ndax doomu aadama boo gis rek xam na xañ na ak xam-xam bi mooy am fu muy yem ndax it dafa am koo xamante ne si dañ ko waxoon am lañ koy wax mu ne je ne sais rien ñu ne ko si tu sais mu ne non je ne sais rien ñu ne ko tu sais mu ne pourquoi nga ne man je sais mu ne ko parce que tu sais que tu ne sais rien ndaxte daf ne ko man xawma dara mu ne ko si xam nga mu ne ko déedéet xam nga mu ne ko xawma lan moo tax nga ne xamuma lan moo tax nga ne man xam naa te man nee naa la xawma mu ne ko dangaa xam ne xamoo kon kay xam nga dégg nga wax boobu xam nga ne xamoo kon xam-xam rek dugg na parce que moom mi xam ne xamut rek am na lu mu xam ndax am na lu mu xam foofu muy xam na ne xamut xañ na am na xam-xam bu mu xamagut waaye xam na dara kon xam-xam faw nga xam dara mais bu fekkee tey ji da ngaa juum ci tey suba ëllëg boo ci delsiwaatee man mënatuma koo jàppee ak njuumte ak tayef lay kon loolu dafa nekk loo xamante ne si chaque jour dañ ciy war di bàyyi xel te suñ jamono jii ak suñ politiciens yi ak suñu dëkkuwaay yenn yi nga xamante ni si noonu la ñu dëkkee ak ñun nga xam ne nii seen yëfi bopp rek moo leen ñor seetuñ dara ci suñu borom tabaaraka wa taala mooy fa ma commencé woon nga xamante ni da ngay tagg ki tey wax ko loo xamante ne si macha allah suba ginnaaw suba nga xool sa intérêt nekkatu ci xoolatoo ci yàlla léegi nag la ngay xool mooy say fii bopp yow moo di yow di nga ko xas di nga sulli ay mbóotam di nga ko lu ne di nga ko yàq bu ginnaaw subaa nag mu woo la neexal la xoolatoo ci yàlla neexal ba mu la neexal la lay neexal dëgg gi daal day deñ
nga xamante ni si bari na ci ñoo xamante ni ngir mën a sax ci dëgg ci jamono jii lu jafe la am na nag ñoo xam ne dañuy sax ci dëgg boo leen doon rend ci dëgg gi ñu nekk liñ lay wax ren bu déwénee moom la ñu waxaat dëgg la lii nekkut lii mu nekkut lii moo am lii moo am waaye bu fekkee ne nag saa su nekk rek dañu topp ne kenn ku ci nekk sa intérêt personnel ak sa bëgg-bëggi bopp moom moo tax wala bëgg naa ne kii laa àndal rek ba bëgg-bëggam bii mooy sama bëgg-bëgg naam bu ko tegut ci yoon sax dama koy topp ci ak bëgg-bëggam fàtte nga bëgg-bëgg suñu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xamante ni si kii ngay topp dina ko fi jëlee ba bàyyi la fi mbaa mu jëlee la fi bàyyi ko fi waaw te moom du fi jóg dëgg la kon doomu aadama bu ci nekk war nga mën a bàyyi xel bu baax a baax nii nga xamante ci weeru koor gi li ñu fi suñu borom tabaaraka wa taala digal teg ñu ci aw yoon nga xam ne kenn ku ci nekk da ngay góorgóorlu di ci nekk ba weeru koor gi jeex ngalla bul dem ba ñuy joxe diplôme bi nga daal di nga absenté waaw dafa am lu solo mooy examen bi nga xam ne moom la Seydina Jamil wax na ko léegi Oustaz Mbaye Ndiaye wax na ko bii passé dem ba bisu examen bi nga xam ne nii at mee la dese ñu jox la sa jaase nga dem bis booba nga absenté doo def examen loolu pertange la kon ana li nga jàng lépp ba egg ci foofu kon dafa am loo xamante ni si wax dëgg yàlla ku ci doomu aadama daal war nañu bàyyi xel ci ne weeru koor na nga cay doxee boo génnee ci weeru koor noonu ngay doxee yaa Oustaz macha allah da nga wax lu am solo waaye di ko jaajëfal baax ci kàddu yu am solo yi moom Seydou Jamil gis nga lenn na ci suñu mbokki politiciens yi ñoom dañuy nax seen bopp wala dañuy jéem a nax yàlla ndax bu koor gi ñëwee da ngay gis naan dañuy dimbalante te yàlla tax te fekk defuñu ko te yàlla tax gis nga booy dimbal te yàlla tax sancaan dëkk boo dem Touba gii boo fa demoon ci sancaan yi bëri na ñoo xam ne fi mu toll nii bu ndogo jotee lañ ndogoo ci la ñuy reer bu guddee wala seen ndogu sax seen ndogu sax demee noonu am na ñoo xam ne fi ñu toll problème mu jënd glace sax dañu koy am nga xam ne am ndox la ñuy seral duñ jënd glace am na ñoo xam ne nii luy sedd moom buñ jëndee bisaab lañ ci war a def muy suuka sax la ci aju problème la ci ñoom dañ koy démarrer ba koor gi jeex te kenn ku ci ne xam ne koor bu ñëwee li ñuy financé ci suukar day bëri barki dee mu njaay gis nga suukar nañu waxee dafa manqué fekk manqué wut waaye dañ ko dencoon ngir mbugal ci nit ñi doo ci xam nu mu tëddee waaw kon ana ñi nga xam ne nii ñoo waroon dimbale jaamu yàlla te yàlla rek a tax war a jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi mën nga duy sab camion dugg ci sancaan yi fenn fu ci ne nga wàcc fa fenn fu ci ne bunt kër gu ci ne nga wàcc ci bunt kër gu ci ne nga wàcc si ba nga xam ne ni ñoom danañ am sutura soo xam ne ni danañ ko mën a doxee ci koor gi waaye doo ko def la ngay bëgg mooy lan élection yaa ngi jub si jox ma sa carte d'identité ma jox la saako ceeb kon day mel ne jaay ma sa ngor la ci lu mutul 4 junni su ëllëgee nag sa ngor ga nga ma jaayoon bul kaas de ndax danga maa jaayoon sa ngor amatoo ngor man maa jël sa ngor googu di la ci goraat mu mel ne doomu aadama yi bàyyuñ ci xel képp koo xam ne nii yow yaa ngi def lu ni mel di jàppal ne ëllëg yow mal xiyam danga ko réccu ndax defoo te yàlla tax ba ngay def sa intérêt dong nga taxoon nga def ko bu weer koor dëgmalee nañ dimbali jaami yàlla te yàlla rek a tax rawat na ñi nga xam ne nii seen waajur ma nga prison wala seen mag ma nga prison wala ka yoroon kër ga wala la ëpp ci kër ga ma nga prison ñaata doomu aadama lañ fi jàpp ñoo xam ne ñu nga prison nga xam ne la ëpp ci kër gi ñoo ko waroon a doxal te doxaluñ ko waaw togg ay xéewal di yóbbu ci prison bi baax na mais nag fexe ba génn ña nekk ci prison bi ñu mën di togg ay xéewal di yóbbu seen kër wala ñu mën di làmb seen poste di jox seen waa kër ñuy mën di am luñ xéewal def absence ki am moyenu di wër prison yi di togg rikk waaye na fexe ba am connaissance bu raw booba fexe ña nekk ci prison bi nga xam ne njumti moo leen fa yóbbu ñu génne leen fa suñ demee ba toll si jamono boo xam ne nii ñu nga naan xaw ma lan électronique la ñu jël di ko takkal nit ñi kon day wane ne prison yi fees na waaw foofu ana yërmaane ana yërmaane yàlla nee na képp koo xam ne ni suturaal nga ab jullit ci adduna bi ëllëg yomal xiyam dana la suturaal nga ne yow dama la takkal benn lamu électronique boo xam ne nii dangay mën a doxee say soxla ndax lan mu ñëw fexe ñu nekk ci prison bi lillahi wa rasuli ñu génn leen te yàlla tax am na ñoo xam ne seeni dossier su ëllëgee ba leen àtte dañ la wax ne toppuñ leen dara waaw defuñu dara sax kay defoo dara léegi ana kooku ak xam ak yelleefam rawatina ci weer woo xam ne ni yërmaane da ci war a dooleeku bu ñuy wax 4 avril grâce baax na trop
mais nag dama yaakaar ne weer wi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp te yàlla di ko fayal président war nañ ñi nga xam ne ay conseil leen di ko jege ne ko weeru njëggal ñëw na weeru yërmaane ñëw na weeru sutura ñëw na weer wi nga xam ne ni yàlla moo koy fayal boppam fexeel nag bu ëllëgee bu yàlla di fay saw xeet na nga ci ëppale ñu boole la ci waaw na nga ci ëppale mooy lan ñi nekk ci prison yi bëri na rawata ñi nga xam ne njumti moo leen fa dugal lillaahi wa rasuuli ñooñu grâce leen xool ñi nga xam ne nii kat ñoom defoon nañ naka sudul noonu te ñoom léegi jubbanti ko nañ jaar nañ ci yoonu siraatal mustaqiim ñu boole si ñooña xool ñi nga xam ne nii président ñoom dañoo taxawal sax wax la lu la neexut nga xam ne ñii dañ laa tooñoon waaye tooñ googu ak njumte la nga jéggaleen te yàlla rekk tax ñu ne ah président kat ren grâce na 2 junniy doomu aadama yoo xam ne nii jàppoon nañ ni ñii li leen yoon tëj danañ ko tëdd waaye tey président jéggal na leen nga ne man kat diwsaa nga mii gannaaw yàlla maa ko dugaloon pression du président du député du kii ne ci koñ bi du kilifa gi waaye man maa waxoon nañ ko tëj ndax daf maa tooñoon naa demaat ci pression bi wax ne kooka nañ ko jéggal te yàlla rekk tax gis nga ñi nekk ci pression bi muy garde présidentielle ñoom ñañ fay yóbbu itam garde ga rek seen liggéey la ñuy def procureur itam acte lay def donte léegi-léegi mën naa jubal léegi mën naa juum léegi kay mu def loo xamante ni si moom waaw waaye na xalaat ne man kat ñii ma atte woon am na si ñoo xam ne nii ba ma leen atte sama xol neexut daan naa leen pen boo xam ne nii kat tey war na maa jéem a ragal yàlla ci lii ma defoon procureur man jàpp naa ne war na am sañ-sañu xool ñenn ci prison mu jégge leen maanaam moom kay ci mooy at ca ndoorte la rek maanaam lu mu ci doon daal moom seet yàlla atte bu mu ci mën a doon la ngay wax xoolal yàlla ca la ngay wax bul xool ci li la neex ci ki nga xamante ni si moo fi nekk muy procureur muy juge muy le président tribunal muy président de la république ak ku mu mën a doon ba ci ñi nga xamante ni si sa ñooy jàppe ñëw teel a def la enquête parce que famille dooree mooy enquête ba ca gendarmerie wala enquête ba ca police yow mi nga xamante ni si yow la yàlla dénk enquête pour nga mën a tappe ay dossier mën a la nit ngalal li ngay tàppe bul tàppe sa teeyu bakkan tàppeel ngir yàlla kii lim la wax te nga xam ne yow yaa ngi koy saytu sa diggante ak moom li nga xam ne gëstu nga ko nga xam ne yow kii lim lay wax dëgg la ci moom te yow wér na leen dëgg la bul ko njuuj njaaj mukk di ci wax laneen lu wuute ak li nga xamante ni si parce que bari na fi ay procès yoo xamante ni da ngay dem ba tribunal ñu génne bu juge bi génne bay liir daan ne nangam ak nangam ak nangam moom la ñu toppee parce que yaa wax nangam yaa bind ñu bind nangam ak nangam ci procès bi nga ne yàlla xam na ne waxuma lool kon daf ma ko bindal waaye waxuma ko lool imagine loolu sax bari na ci tribunal loo xam ne da ngay dem di ko fa fekk yow saas kon ñooñu ñi nga xamante ni ñoo doon tàppe di bind wax dëgg yàlla tàppe wuñ te yàlla tax binduñu te yàlla tax dañ laa chargé te liñ la chargé biñ lay chargé xooluñ suñu borom tabaraka wa taala léegi nag charge boobu mooy dem ba ci juge bi mu liir ko waaye juge bi moom it bu demee bay jugé procureur toog di déglu am na lu ko yàlla may ma jëli ko ci yoon 88 628 19 05 asalaamaaleykum waa kay xam naa fi ngeen laal nag moo am solo sax moo tax ma dellu si xam naa maa ngi leen di kii nag ndeysaan waaye gis nga wàllu ñooñu nga xam ne moom la yàlla def daal seen kaw caabi feeti leen gannaaw wallahi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi dund lu méttee dugg ngeen ci point bu am solo nag waaw suñ boobu sax wax na xikma maanaam wallahi la tim comme ñi nga xam ne tey ñoo am tey di joxe ay ñam ak yooyu seen doole àgg na foo xam ne nii mën nañoo xeet li ñen ñi damay wax naan kaso am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañu leen a war di may deuxième chance man gis naa nit koo xam ne wallahi la tim dañuy toog léeg-léeg su ma ko seetee waaye benn fët bu ndaw la def boo xam ne daf may toog mu naan ma gis nga lii bés bu ma suñ borom dimbali woon ba ñu génne ma ci lu jege lii du ma ko defati te loola sax njuumte la lu ñàkk solo loo xam ne nii siñ bi ak ba mu fa tëddeeg léegi yàlla xam ne tey jii rek tey bi ma yeewoo ay 9 heures yooyu laa ànd ak benn soxna mu amoon doomam joo xam ne ci xeeti jël lañ ko tuumaaloon ñu àndoon fa doon fa dem ndeysaan waaye mi ngi sàkku ndeysaan ku ko jàppale jëndal ko ay wàllu gerte ak yeneen ak yeneen di daw yaram goo xam ne kenn xamul lu mu doon yàlla seede na ko te gis nga ndaw soosu waa jooju nga xam ne moom lañ téye tey téer la mais moo ko yoraloon lu bëree wallaahi na ci ay coono yu metti la nekk bëgg koo boole ndeysaan bi togg di ko yóbbu lekk-lekk di ko xooli kaso yi fees ak yeneen kooku it ñu ngi ñaan dossier yi nelaw ci table yi bëri na trop li ci ëpp boo leen seetee boo fa demee li ci ëpp li ñu lay jàmbat mooy atte rek ku ñuy atte rek yéen ñi nga xam ne xëy na yéen a ngi wax nañ ñuy jàppale nañuy gaaw di ñu atte ñu xam fi ñu féete ñuy wax dëgg yàlla jàpp nit ki ci lu tuuti
comme li nga wax rek gis nga am na ñoo xam ne nañu jàppalewaat doomi aadama ñi jël nit ñi di leen dugal ci kaso yi léeg-léeg joteeg nit rek yóbbu ko ci kaso erreur bu ndaw fàtte ko fa nañ ciy jàppaat génnewaat doomi aadama yi wallahi na fi wala xadd karam naa bani aadama nit suñu borom daf koo teral waaye da ngay gis koo xam ne suñ bi wax dëgg yàlla lu ndaw ngeen di jote ñu tëj la ci ay at fàtte la rek ndeysaan yàq sa àdduna noonu naan ñaw nangam xam nga ay góor yu set wit gis ngañ ko ci Cheikh Omar Diagne ndeysaan kooku ko defoon noonu ba tëjlu ko affaire yooyu ak yeneen jàpp na yow li nga def tey yaa ngi ci daraja yaa ngi ci nangam danaa ko yar danaa ko kii nañ ci jàppaat bàyyi doomi aadama yi ñu am aafiya kaso dafa metti dañ fay dem man damaa bokk ci li ma gën a bëgg maanaam di gën di fa dem kaso ci la bokk yàlla xam na ko di xool seen doxin ak seen toogin xattaay ci la bokk mais li ñu lay gën a jàmbat mooy ku leen di atte man daal dossiers yi nelaw ci table yi moom bëri na dañuy génnewaat dossiers yi di atte nit ñi nga xam ci ñuy féete te pen yi am na ci yoo xam ne nii buñ koy taral am na ci yoo xam ne ay njuumte rek la ku leen may 200 ans bu ñëwee duñ ko defaat wallaay na sin ku fa jaar xam yéen boo ñëwee dootoo ko defaat am na ci ñoo xam ne jaay doole am ñoo xam ne tuumaal am ci yoo xam ne daal natub suñ borom bu ndaw mën ta ñàkk man def naa ko keroog ajuma bee passé nee naa kaso ndekete jombul kenn man maa ngi doon julli ajuma mais damaa tourné sama oto yàlla xam na ko fi ma tourné rek benn xele daw rek yenu ma kii ma dugg ma yàllaa ma suturaal daanaka damaa mujjoon sa xaw a kii oto bi ba xaw a laal miiru jumaa ji noonu mais xam naa foofu moom xaw tuuti kon rek ma jaar ci kawam te kon boobaa lu mu gàtt bu la suñu borom suturaal moom di nga am lente ak yoon kon da ngay gis ne kaso dafa nekk mbir yoo xam ne njuumte moo dafay yóbbu nit dogal yàlla dafay yóbbu nit nañuy segg ñooñu bàyyiwaat leen ñu delluwaat ci seen famille jàppalewaat seen njaboot ndax ku ci nekk da ngaa am njaboot bu rëy gu bootu sa gannaaw goo xam ne buñ la xasee tëj rek wallaahi njaboot googu ñu ngi dund souffrir ñu ngi dund lu metti loo xam ne kenn xamul fam yéen xaaj bi dañ leen a tëj ñu toog noonu rek mais amuñu jàppewuñu leen dara nañ ci jàppaat nag ay julit lañ ñoom it wax dëgg yàlla jàng nañ xam nañ nañ dawalaat yërmande dafay xat na fees na dell daanaka toog nga war amut foofu daal bu yaatal ngeen fi mais daal nañu kilifa yi dégg jàppale leen xam ne ku ci nekk na nga xool ci sa bopp li nekk laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi maa yuhibbu li nafsihi nit ki li nga bëggal sa bopp da nga ko war a bëggal sa moroomu jullit donte nag am na ñoo xam ne nag moom mu def lañ leen fa te téye leen fa ndax saa bu ñu ñëwaatee dañuy defaat ay njaaxum di fitnaal askan yi mais am na ñoo xam ne ay njuumteel te ñoom jàng nañ xam nañ ràññee nañ nañ ci jàppaat foofu moom dama fiy xóotal nañ ci jàppaat dañuy gëstu tey moo ko mujj tey ci ajuma ji nañ ci jàppaat waaw maa ngi leen di ñaanal bu baax jërëjëf macha allah Sidi ci leeral googu mu nga xamante ne si doon na ko leeral ci kaso di ni mu xate ba fekk si ñu sax ci yërmande gi nga xamante ne si rek kenn ku ci nekk looy def xool ci suñu borom tabaraka wa taala comme noonu nga xamante ne si moom la ñu wax ci ndimbal li nga xamante ne si saa su nekk doomu aadama mën nañ ko def ñun amoon nañ fi benn kuréel boo xamante ne si dañ daan def alarba gu jot dañ daan togg ay ñam lu tolloog ci ñaari mbana defar ko ba mu baax lool wax dëgg yàlla ndax dañ koy waajal ci semaine bi yóbbu ko ci prison bu Mbàkke bi buñ ci àggee ay boori 4 heures lañ koy yóbbu suñ ko yóbbu ànd ak suñ benn mbokk taali bi boo xamante ne si ci wàllu diine da ci daan waxtaan muy Oustaz Soye bu Diouf nga buñ àggee dañuy toog ñu génn ñëpp ci mbaar mi ñu toog di waxtaan ak ñoom ci wàllu diine nga xam ne ku bëgg looy laaj question booy laaj rek da nga ko fay laaj ñu di ko fa yaatal mais ci toll nañ jamono joo xamee ni bi jamonoy booy jinneeg yooyu rëcc yeeg doon am taxoon ñu bloqué lépp loo xamante ni si rek moom lañ doon def ngir jàppale ko kii ba mbir moomu noonu la arrêté woon kon mu doon loo xamante ni si ñi ci biir dañu soxla ndimbal ñi ci bitti te man leen a dimbale war koo mën a def mais jàpp naa ne lu mu mën a xew rek ay kuréel war naa mën a am ba nga xamante ni si war nañu mën a jël lii nga xamante ni si rek moom mooy seenew ñàq lu mu gàtt-gàtt man koo tàbbal ca biir ndax it bari na fa ñoo xamante ni si wax dëgg yàlla boo leen toppee defuñu dara bari na ci ñoo xamante ni si njuumte gu ndaw la ñu def bari na ci ñoo xamante ni si dañ leen a jàpp parce que dafa am lu tax wax boo xamante ni si am na ñeneen ñu ko wax am na ñeneen wala keneen ku ko waxoon wala keneen ku ko def nangam sangam ñu bàyyi ñëpp ciblé ko parce que àndut ak man wala it dama koo jaay doole ngir wan ko ndax fii rek léeg-léeg nga gis kenn ñaar ñuy jotee coow li bari mu ne ko di nga xam ne man maa la ëpp doole dinaa la duma sa sama loxo du la laal ay fan nga seen coow li bari convocation yi ñu jël ko yóbbu ko suñ ko yóbboo nga seen ñu tëj ko tëj boo xamante ni ci lu gaaw lay doon laata mbokk yi dox mbaa ñuy wax fekk na lu bari weesu la mais daal lépp rek lu ñu def ba ki lay tooñ xool ci suñu borom tabaaraka wa taala defal te yàlla tax bul ko wan ne ko maa la ëpp doole dinaa la ko wan ba tax nga denc ko
moo ne de doole jooju nga koy wan am na ku lépp dooleel fuuf mën koo faj léegi te pourtant da laa seetaan dëgg la dëgg la dalaa jéggal te bàyyi la wala am na fu mu lay xaaree mais bàyyi ko te yàlla tax rek moom incha allahu rabbi suñ borom tabaraka taala dana ko fajal boppam ndax lu waaye def ci lu bon rek suñ borom dana ko faj lu waaye def ci lu baax suñ borom dana ko téye ak noo koo mën a doon nag koo mën a doon sant woo mën a sant ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk soo dee def safaan ba ci li nga xam ne neexul suñ borom tabaraka taala suñ borom da koy lijjantil boppam dana ko lijjanti fii mbaa mu lijjanti ko fële xañ na lijjanti ko fii sax mooy gën a sedd ka dem ba fële di ko lijjanti yaa saas macha allah am na solo amat na solo Seydi Djamil jaajëfal ko baax mooy itam kuy bàyyi xel émission bi ndax boo dégg fi mu waxee rek xam ne macha allah moom itam mu ngi ñuy gën a jàngal ndax gis nga li gën a ëpp solo ci waxtaan mooy ngay waxtaan ba pare borom xam-xam di la déglu ba pare duggaat danay yokkaat ak cawat ci la ngay def waaye danay yokkaat courage bu baax a baax ñu ngi koy jaajëfal baax da ngay faral di dégg ku ni toll ci def ko romb ko bàyyi ko wala passé ko bàyyi ko dara nekku ci léegi nañ samp question toll ca def ko toll ca faatu waaw fa nga koy defee faatu ca waaw romb goo ko di jar a bàyyi xel waaw man mi jóge fii ne damay ñibbi Touba rond point bi est-ce que danaa ko romb wóorut de wóorut ba may joxe rendez-vous naan ko nañ dajee ci rond point bi bële nga jël si ma bu fekkee muy lu bon wala yi si biraa kon ka nga doon jox rendez-vous day xam ne kii kat faatu nañ ci mujj gu ñaaw rek te kenn ku ci ne war naa moytandiku ak mujj gu ñaaw ak wér toll ci def ko lu baax lañ ci xam toll ci wax ko lu baax laa ci xam waaye toll ci def ko romb ko bàyyi ko xale laa damay dox sama ndaw waaye sax ndaw boo ko doxee ba mu jeex sax mag yàlla soxlawu ko ëpp naa def yàlla ndaw lu koy jaamu la gën a soxla ci mag mu koy jaamu ndax ndaw saytaan day taxaw soxla ko yàlla day taxaw soxla ko kon bu ñu jaamu yàlla nag ba àgg ci pression yi am ñu ci nekk li lay wër suule nañ xool nu leen taxawoo nu leen dimbalee nit di réer na fii fu nit ñi dem ci sëriñ ak communiqué ak wër ak fu ne fekk ma ngi ci pression ba tëdd te am na koo xam ne ni lu ndaw lañ koy jàppee fekkee ni dafa génn di dem yoru carte d'identité wala carte d'identité wadda ko ñu ramasse ko yóbbu ko xëy bàyyiwuñ ko fàtte ko fa mën nañoo dem fi ndoole ba fàtte ko ñu koy wër fu ne wala ak wér mu génn di tukki am ñuy xeex mu leen di àtte xolam neexut mu dóor ci kenn ak gaañ ko ñu tëj ko fa naan ana avocat ma nangam ba fàtte ko fa fekk na loola nekkutoon jubluwaayam parce que nit rek lay doon tey ñaar doomu aadama mën nañoo jotee ngay wax ak ñoom di leen àtte kenn ko dóor la ko sa xol neexut nga fayu gaañ ko ñu tëj la kaso wala ñu tëj ko kaso sax lay wax lu ne ci maanaam prison bëri nañu fa nekk ñoo xam ne nii la leen fa dugal lu ndaw la ñooñu ne leen taxawaa ñu génn delluwaat ci société bi xool ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ci yàq réew mi ñooñu ñu yaraat leen teg leen ci yoonu siraatul mustaqim ñu baal ma ci publicité bi am na dafa am benn ngóor suñu wax cuun bitik da ngay gis koo xam ne tey boo ko appelé ne ko yaa wax nangam ak nangam kooku nan la def day taxaw rectifier ne waxuma ko wala nangam laa si jublool yaakaar ne police bi moo koy wax wala leneen te xoola kooku nga gis na mu waxe woon ak na mu waxe waate lan moo tax kon moom day mel ni ba mu wax dafa am lu taxoon waaye nag bu xamul ne lii moo ko ci fekk du ko ci def su fekkoon ne loola ma ngay continuer di am ñu yaraat nit ñi xëcc ni dóor ko ci néeg yedd ko am na ci yoo xam ne bu ëllëgee xalaatu koo def mag ñi dañ daa def ne nit bu defee lu waruwul ñu teg ko ci penc mi yedd ko su ëllëgee du ko xalaata defati waaye dafa mel ni loolu léegi dañ koo bàyyi léegi yoon la ñuy wax waaye sëñ bi dañ xaman mooy kane nit ki boo amee moom jafe-jafe demal ci chef de quartier mu lijjanti leen su ko mënoon ñu door dem ci yoon nag ndax yoon boo demee lan lay wax waxtaan leen def fa lay dooree dem na ngeen waxtaan su ngeen dëgëree bopp nag moom ba lay am nag bu ëllëgee nga taxaw bëgg ci waat kasi fees na bëri nay nit doomu aadama yi yaa ngi fa lenn ci kilifa yaa ngi fi lenn ci seen daara yaa ngi fi surtout seen daara dinañ fi taxawaat lillahi wa rasuli sunu kilifa yi nañ gestuwaat seen daara yi
ndax sëñ daara bàyyi defal yàlla la métier yi bëri na mais ki tànn ne na man damay jàngale kooku nañ ko taxawu ci saayir ak ci baatin jéng mënut a ñàkk ci dong mais ban police moo mën a taxaw ne man du ma jéng du ma mënoote benn police mënut a taxaw ne man du ma mënoote kon sëñ daara mënut a taxaw ne man du ma jéng jéngab tànk moo gën jéngab loxo te foo gisee jéngab tànk xamal ne dañ ko bëgg lu baax foo gisee jéngab loxo itam dañ ko bëgg lu baax dañ koy jooyanti kon ka jéng ab dong di ko jàngal dong bay daw mu dem ci baay ja ne ko jéngal maa la ko jéngaloo kooku bu yoon ñëwee jël si doomam war naa dem ba ci prison ba mu taxaw wax ak ki jàpp xale bi ki jàpp si ndaar bi tëj ko ne ko kii sama doom la maa ko jël jàngaloo ko day daw maa ko jéngaloo nañ ko bàyyi mais tey bu ma amoon sama doom mu dëng su ma ko yóbbu fee dañ ko caw wala ñu mënoote ko yóbbu kon lan moo tax ki dëng wala ki nar a dëng ñu yóbbu ko ci daara ja ngir bëgg mu jubbanti ko ñu koy jàng di sol ci moom ak mbaax ñu taxaw ne ku jëngate nañ la yóbbu ci prison ba loolu mooy lan loolu da yaa oustaz dama ci indi firnde man sama taaw waaw bi ma ko yóbboo ci daara ji muy daw man sama bopp ma tëgg jéng bi tëgg ko daax de waaw yóbbul ko sama bopp ne ko jéng ko mu toog naam sëriñ daara ba am na pexe yu ñuy def ñoom dana ma ñu ne duñ jéng waaye dañuy tëj maanaam dañoom néeg boo xamante ni si dañ leen fay tëj waaw bu leen fa tëjee lekk ak naan ak yooyu fa la leen fekk ñu toog jàng lu tolloog weer mën nañ ko nekk ci néeg bi nga xam ne dootuñ génn ci ëtt bi mbaa ñuy génn ci bitti nga xam ne daara ji noonu la doxee waaye man sama jëmmi bopp man bu fekkoon ne dañ koy jéng bañ jël si ko xam naa danañ ma booleeg moom yóbbu ci prison bi ndax xam naa ne man dinaa ko layal ba moom mu génn man ñu tëj ma parce que du moom moo ko jéng mën naa ko jéng parce que maa ko bëggal lu baax ndax li ko waral mooy daw yam doon daw mënoon naa daw ba dajeek ñeneen ñoo xamante ni si danañ ko détourné lu wuute ak li ma bëgg ci moom ci daara ja sa buñ ko détourné ëllëg ci ay at yu néew ci kanam gëm naa ne danañ ko jéng ab loxo te bu boobaa ñëpp dut ma baaraam daan ne bàyyee ma ko seetaan te moo ne seetaanu ma ko woon dafa am lu ma ko bëggaloon waaye léegi nag yooyu noonu nga xam ne mënut a ñàkk ndax ñoom buñ lay jàpp di la yóbbu dañ lay manote sa buñ àggee dañ lay yóbbu maison correctionnelle maanaam kër ak jubbanti gi yow ki nekk xale ñu koy indi ci kër ak jubbanti gi laataa muy yóbbu ñu koy yóbbu ci mag ca kër gu mag jubbanti ga nga xam ne bu jubee fii du jar muy dem fële ba pare nga ne ko yow bul ko jubbanti fii bàyyil bu màggee ñun ñu jubbanti ko léegi loolu ban pertement ngay am ci diggante bi yaaw sas kon nag dafa am loo xamante ni si war nañ ci bàyyi xel sëriñu daara yi daal moom wax dëgg yàlla bari na ci ñoo xamante ni nag moom lu la neex la ñuy def waaye bari na ci ñoo xamante ni si seen ak jéng ak seen ak tëj ngir jubbante gone gi la ngir bañ ëllëg ñu jubbantee ko ci kër gu mag loolu nag lu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax yow saas dog naa la ci fi nga nekkoon noonu la am na solo xanaa fàttaliwaat numéro bi mooy 88 628 19 05 88 628 19 05 ku ci bëgg andi sa contribution incha allah ci li nga xam ne ci la ñuy jéem a nam na da ci waxtaan ndax nag tey dañu fee jéem a wuutu koo xam ne ku jafee wuutu la ak wér yow saas ñu ko nuyu baax jafee wuutu di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm amiin yaa man dama njort ne daara dañoo war a amaat kuréel ci biir yoo xam ne ni waxuma dañuy lëkkale daara de waaye dañuy lëkkale waa daara di jubbante waa daara nga xam ne tey sëñ daara bu ci def na ko su dul noonu suñ demee ba di la pelente dañ laa war a pelente sëñ daara mu att la yeneen moromi sëñ daara ñëw teg laaj la naka la demee te yàlla ci dëgg sa moromi sëñ daara yeey toog di la jooyante rek dana tax yow bu ëllëgee lii boo ko defal ngir njumte doo ko defati waaye tey ku def ñu jàpp yóbbu beneen sëñ daara ba day ragal waaw moom parce que loolu am na ci ay pàcc yoo xam ne dafa am boo demee ci armée waaw dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy jugé ki nekk ci armée ki nekk police ki nekk gendarmerie ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon woowu dafa am ñoo xam ne ñoo leen di atte directement waaw bu dee civil yi am na fu ñu leen di atte dem ci tribunal bi atte directement kon donc loolu it dana baax que bu fekkee ne dañu gis ne sëriñu daara bi daa juum ñu saytu ko sëriñu daara yañ ko dénk ñu woo ko teg ko ci aw yoon nangam kat def nga ko def nga nangam ak nangam mu wut ay layam teg ñu ne ko nangam ak nangam la demee waaye nag ëllëg
bis bu nangam amaatee te jaaduwut ndax bokkut ci suñu ay sart parce que am na loo xam ne bokkut ci sart yi am na loo xam ne dafa bokk ci sart ya bu ko defee ñooñu ngi teg ci yoon moom bu demee dana gën a góorgóorlu xam nu mu defee su ko defee loola bu demee ba jéggi ko nag su ko jéggee yoon mën a teg ci moom loxo parce que ñii ñoo naan dem ñoom ñu plantel ko seen bopp ne ko kii kat wowoon nañ ko ci mu doxal lii nga xamante ni si noonu la ñu bëgg a doxee mu lànk carré léegi nag yéen a ci des plainte baa ngi nii gars yi convoqué ko teg ko ci yoon maanaam su boobaa sax xalaat bi ma ci am mooy mën nañoo bañ a àggaat ci yoon di ko plainte waaye su boobaa dañuy summi am mbubbam muy mbubbam sëñ daara moom du bokkati ci sëñ daara yi ah man day dem fongale mi wuti fa beneen daara sëñ bi nga xam ne su boobaa day ubbi yeneen daara buñ ne ko njàngale moom da nga ciy génn su boobaa day nekk loi boo xam ne nii état da ciy jàppale sëriñ daara yi su boobaa dana ko noppalaat parce que léeg-léeg nit def ak njumte ñoo bëgg pression muy sëñ daara ba léegi nag yeneen sëñ daara ya nga xam ne ne xaritu kooku lañ duñu xool njumte gam def waaye dañuy wax lu ko génne état mooy tëj sëñ daara yi su boobaa loolu la ñuy wax fekk na sëñ daara ba dafa ak njumte waaye bu sëñ daara président fexee ba lëkkaloo ak sëñ daara yi ñuy joyantewaat ci seen biir ku dem bañ na la yow kat njàngale moom dañ li ci génne carrément ndax gis na ni sarti njàng ma yoon wa nga xam ne moom lañ teg yow nangoo koo doxal dañ la ci génne ndax benn gis nañ ne da nga yelwaan la dong waaye jàngaloo leen gis nañ ne 10 ans yoo xam ne nii benn xale boo xam ne nii béq wala mu bind kaamel wala mu wàcc sa daara ji amul koo ci laaj xamayata lay toll sabisma lay toll du passé foofu xuloo yi lay toll gën ngaa bëri juróomi isib koo ci laaj foofu lay toll fukki at yoo xam ne yaa ngi jàngale te sa kër gii ba ngay tàmbali da nga daa abba baraab te léegi yaa ngi terrasse wala yaa ngi étage kon yow daa mel ne da ngay dundee daara waaye dunduloo daara ja da ko wér kooko nga xam ne dañ koy génn ci wàllum jàngale carrément na xool leneen lu mu def mais léegi daara moom ñi koy dundee moo ëpp ñi koy dundal da ko wér te daara waruñoo yem ci di ko dundee waaye dañu ko war a dundal ak wér ndeysaan fekkee ne dem nañ ba xàmmeetuñu kii dundee daara ak kii dundal daara war nañoo xoolaat ñooñ daara ban yoon lañu mën a taxaw ba état man leen a fekk ci loola dimbali leen ci ba daara mën a amaat cër bi moom mais léegi sëñ daara yi kaso bu Jurbel bii li may dégg ñu koy jooytu ci sëñ daara bëri na maa ngi koy dégg bu yàggu ñaan la fa nekk ci ay sëñ daara bëri na trop sax sëñ daara yooya njàngale lañ doon def ba am loo leen dal bu fekkee ña nga xam ne ne njumte la woon njumte loolu ñu fexe ñu jógee ci te ñëw jàngale waat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen mooy ki jàngale ki jàng ba pare di jàngale kon ki gën ci ñun la ñuy jël di ko denc ci prison ba di wax ne fii mooy ab dëkkuwaayam loola war nañ koo xoolaat kenn ku ci ne war na jéem a xam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ak li tax mu koy wax man de yaakaar naa ne war na maa jéem a rus ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng ba pare di jàngale ma fekk foofa naan dama koy jéem a toroxal bu ñu wax ne dama koy jubbante ndax am na ci ko xam ne bu teguwut ci yoon dañ ko war a jubbante teg ko ci yoon nit am na ci loo xam ne nii tëj prison moo gën a sedd ci moom la nga koy wax am na ci ko xam ne la nga koy wax moo gën a métti ci moom fuuf futti ko di jël ay yar di ko dóor ak wér kon nañu joyantewaat daara yi ndax daara kat dara la daara mooy yoon wi nga xam ne ni lislaam ci lay jaar ngir mën a joyantewaat la mu bëgg léegi nag bu ñu ne daara ñooñu état la nga xam mooy daara yu kawe la ñuy wax kon ñun ñi nga xam ne nii ñu yor daara alxuraan ñooy daara yu ndaw yi ñooy daara yu suuf yi loolu la ñu bëgg wax nañ fexee taxawaat kiy jàng nekk ci école ba nañ ko taxawoo élèves yi ci boppam dañoo sonn Mbàkke Tuubaa yi gis nga bu ñu xëyee bala ñoo jàng ni ñu sonni lang ak lu ñu koy def te état ni mu amee oto yoo xam ne nii dañuy jógee Ndakaaru di ñëw Tuubaa gi di jógee Tuubaa di dem Ndakaaru am ay tata yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi am ñu leen fi yoraat war nañoo mën a fexe ba am oto yoo xam ne nii oto école lay doon école yu ci ne ñu xool lam yelloo ci ay oto ñu def ko te yàlla tax jàppale parents bi donte sax dañuy fay ñoo xam ne chaque fin du mois danañ fay nangam ndax ñoom dañuy paas rek waaw lu ñu wax buñ demee ci école ba di jënd ndikkil tubaab la ñuy wax nga xam ne leen ko wàññil nam amee mën na ko amee ci oto yi seenam njàng day nekk ci kaaraange nga xam ne danaan oto bii ligne bii mooy jël élèves yi jëm école sangam ak école sangam te école yooyu su boobaa ñooy bokk benn route seenam njàng seenam xel dana dal élève bu ci la nga ci oto mu ne bëri xër nga nar daanu su àggee saa yoo toogee di jàng la ngay jàng du nekk sam xel ba keroog ngay wàcc
ndax jël ba nga naroon daanu mooy tax te nit am xelam saa yu absenté rek mën naa dem ba yàq ci moom lu bëri suñ demee nag ba leen ci sëriñ daara yi di jël système boo xam ne ñu ngay fexe seen dong di leen ñeme di jaxasoo ñoom di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom xam nañ ne kon sëñ daara yi bëgg nañ lu baax waaye war nañ leen dimbalewaat waaw jàppale leen man damay jël sama doom yokk ko sëñ daara ne ko ay yaxam laa la laaj te su ko dooree ma ñëw dal ci kawam kay wax lu ma neex raylu ma la dama laa jàngaloo jërlu ma la dama laa jàngaloo te sëñ daara ba kat bu fekkee da nga koy fay la gën ngaa bëri ñetti téeméer du ko passé te bu weer dee nga leem sa ñetti téeméer doo ko fay waaw léeg-léeg sax kay fay gi bala nga koy bala cee jot sëñ bi ñetti téeméer bët bu set fukki dërëm la est-ce que sax mën na ko sax wax ke man la de moom de xam naa ne sëñ bi loolu dara weer ñetti téeméer nga koy fay sëñ daara bët bu set fukki dërëm la de bët bu set fukki dërëm nga koy fay sëñ daara naan ko jàngaleem gën gaa cher de ñeenti téeméer la ñuy fay waaw te gars yi matal ko sama classe ngir matal ko xëy na xat-xati jamono rek jamono jee xat rek te doy waar war nañoo dimbali dinañ bëgg waaye duñ mën mu doy waar xam naa mel na ni waxtu waa ngay dem de ndekete ñu ngi koy topp rek waaye ndekete waxtu moom ma nga ca yoonal su ko defee rek ni la mel ki nekk ci àdduna di dundee nu ko neex day xëy rek laa daati ilaa baxtam daal di yàlla dafa ay misaalam daa bari buñ sañoon émission bi du jeex léegi ak wér waaye àdduna daal mu ngi nii rek ok ma jëli ko ci yoon 88 628 19 05 salaamaaleykum wa rahmatulah. waa kay kon ma mos foofu rek te jeexal. ci wàllu daara boobu ngeen dugg daal. ndeysaan am na solo. xam nga doon naa wax naan sa doom bu màggee. ba xel ma ràññee. fab ko su boobee wut daara jum jëm. tey gëstu njàngam fu mu toll ngay xam. tey jëndi téeréem ndem yaa di baayam. firiñ ba koy yor di jàng kay yar. ndem laaj na fay weer yow fay ko weeram. bul joxe téeméer mbaa ñaari téeméer ne loolu matul reer mbaate ndékkeem joxel ma 5000 10 000 wa 15000 ndeem am nga 100000 joxel te bul yéem sa doom jakat moom ka tax ñu naan maam defal ci moom ndem bëgg nga mu tekki li yaakaar naa bu ko parents yi doon déglu waaye rek ñëw jël sa doom bàyyi ca daara ji rek wan ko gannaaw balaa nga koo soxlaate mu dem ba xaw a mën dara doo fa ñëw doo nemmeeku sëriñ daara bi loolu mooy li am yàlla xam na ko ay téeméer yi gis nga man am na ku ma doon waxtaanal keroog sëriñ daara nee na ma maanaam 1000 francs yi muy fay pour mu jot ci rek problème la wallaay na si te fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoo ko war a fay ñi ngi natt de ñi ngi joxe seen natt yeeg du tardé ne natt yi du tardé de waaye sëriñ daara yi moom daanaka duñu leen fay man dama ne sëriñ daara yi yàllaa leen yor ndax bu dee taalibe yi ngay yor nii ñuy xëy di yelwaanee ka ñëw daanaka ndeysaan bu ñu xëyee maajaale bu ñu ñëwee bu ñu dajalee lu mu bëri bëri 2 kilo ceeb 3 kilo ceeb bu ko matee ca lay yem léegi sëriñ daara ak kër gi nga xam ne mooy daara ji nga nekk ci ak sa njaboot boo ñëwee ci kër gi wax dëgg yàlla xam nga ne moom da ngay gis ni ñu koy def kër gi dongo yi fii kii nii donte nag loolu lépp moom ñun macha allah loolu moom xam nañ ne lu baax la waaye boo seetloo ndeysaan ni këram di mel macha allah ndax dongo yi mu xajoog ñoom ñuy dugg fii yàq fii jaxase nu ne xam nga xale moom ak téew mu mën a muñ loolu boole koog yow parent bi moom boo ko xasee sa jox sa doom jeex na yow pour sax léeg-léeg doom ji bu feebaree balaa laa woo dana ci daw ba sonn bu demee ba tënk mu door laa woo wallaay na si yàlla xam na ko moo tax daal doy na waar trop nañ leen jàppale waat ñoom it gëstuwaat leen di leen fay man damay dem bu mu yàgg ma ne daara moom wax dëgg yàlla lu metti la parce que yow donga yi nga fa am njàngaan yi di ñibbi duñ la fay ñu ci néew ñoo lay fay bu ko defee ña nga xam ne ñoo fa nekk di fanaan bu ñu xëyee yelwaan it daanaka li ñuy am ak ko ceeb du mat dara doy na waar daal doy na waar trop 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 te moo am ci daara yi waaye daal nañuy gëstu seen doom yi di fa dem di yëkkati xaalis bu weex tal di ko jox sëriñ daara yi comme noonu ñu ko waxee rek jéngi sa doom moom mu jàng dara nekku ci man am na benn soxna su may jokkoo léeg-léeg fële ñu ma koy jàmbat sax bëri na yàlla xam na ko waaye nee nañ ma li leen gën a metti tubaab yi dañuy yar seen doom ba ñu nuut te yow boo fa nekkee nit ku ñuul sa doom boo ko lu ko neex lay def wallaay na sim boo ko laalee nii la ma ko waxee maire bi dafa wax keroog bay jooy nee na li ko metti mooy ay doomam daf ci dañuy faral dikk yi te xam nga foofu bu ñu fa nekkee dañuy dëgër bopp nit ñu ñuul yi mais boo leen laalee rek ñu yóbbu la ci yoon neen dafa keroog dafa mujjee dem bi mu demee ci fii doo ko ne tëj ma waaye ñii buñ waree def naka su doon dama leen di dóor tëj ma nii la ma ko waxee wallaay na sim bokkaa yàlla ne ma nag ñoom na wax ko ne ko yéen da ngeen di yar seen doom ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk duñ def lu ñu war ko def ñun buñu nekkee fii
suñ doom yi buñu leen bëggee yam ngeen naan ay droit de xaw ma yu kenn xamat ak yooyu moo am fi moom la ñu bëgg a andil fii ci école yi fi mu ne école bu njëkk da nga daan dóor nit ki bu gisee ustaasam daw mais léegi kenn faalu élèves yi nekk yi di saaga ay madame ak ay affaire yooyu di yóbbu ci yoon ak xeet yooyu daara ji boo jéngee ñu ne la toox doo tax danañ jéng nag ci nii wala ci naan nag parce que loolu moo baax tax buñu la jéngul ci tànk jàngal la xamal la boo màggee danañ la jéng ci ay loxo nga dek kon daal mi ngi noonu rek en tout cas waxtaan bi tey daal dafa neex lool fi ngeen bëgg yëpp a am solo yàlla na leen fi yàlla bàyyi jërëjëf macha allah Sidi Jamil di ko jaajëfalaat ci dem dikk bi ndax it yëpp ci ay leeral rek la di ñaan suñu borom tabaaraka taala taxaw ko ba wéral ay cëram yàggal ko ci njaboot gi yokk ko xam-xam bi barki Cheikhul Khadim wala nañ koy ñaanal mboolem rek ñi nga xamante ni si rek ñu ngi ñuy bàyyi xel bëgg a dugg te dugguñu wala ñi nga xamante ni sax déglu moo leen ëppal solo ndax xam naa dinaa ko lim ci kanam bari na ci ñoo xamante ni si saa su nekk dañuy déglu ndax émission bi solo gi mu am ba dañuy dem ba fàtte sax woote bi ndax déglu bi ni nga xamante ni si moom lay def ci ñoom waaw di leen jaajëfal ñoom ñëpp yaaw saas xam naa ci kàddu yi Sidi Jamil yooyu rek bu ko defee ñu daal ci tàggoo bu dul tàggalikoo askan wi aywa bisimilah waaw jégaluwaat ñëpp rek te di la santaat baax di la gërëm ndax danga maa defal loo xam ne jomb na ma est-ce que ndax ki la woo ne la kaa ñu bokk waxtaan li xew ci jamono ndeysaan ñu koy tuddee lislaam ak jamono kooku bëgg na laa dimbale bëgg na laa jubbantiwaat bëgg na laa tegaat ci yoon kon dañ leen ci santaat baax di la gërëm di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala gën a yàggal ànd bu baax a baax ci doole Serigne Saliou amiin yaa rabbal aalamiin di jaajëfalaat baax oustaz Mbaye Ndiaye waaye di jaajëfalaat baax oustaz Seydi Jamil moom itam wax dëgg yàlla kuy bàyyi xel rajo bi la ku koy safoo la ñu ngi koy ñaanal yàlla sa borom subhanahu wa taala doole ko sàmm amiin doole ko aar doole ko musal ci lépp loo xam ne noonu la ak pexeem noonu ci doole Serigne Saliou xam naa rek di jaajëfalaat ñu doon déglu rek li naan xala ko dajul suuf waaye booy lim rek sab lim dana yóbbaale sama lim ngir mu door sa matal waaye di ci jiital rek sama jarbaat boo xam ne moom bu rajo bi bu doon ko nettoyé sax mu fay mu woote ne lan la lu xew waaw ndeysaan muy soxna musli si ndeysaan di sama jarbaat di doom ci soxna Seyna bu Sorong ak Cheikh Mahamadou Fadal si ndeysaan nga xam ne doomi sëñ daara la waaye soxna si sëriñ daara la nga xam ne moom daal jàngal jëlab jàmbur ñu jox la ko nga jàngal ko ba mu mokkal jëlaat sa doom may ko yaakaar na ab sëñ daara loolu la ñuy séntu ci moom waaye du soo fa jógee di ko teggi ndeysaan buñu demee nag ba doomu daara yi di def ay daayira demaat ci sëñ daara bi di ko ziyaara ji kon xam nañ ne sëñ daara bi lu baax la leen bëggaloon waaye du lu bon la leen bëggaloon macha allah loolu dafa am solo dañ ci bàyyi xel bu baax a baax yaakaar naa gisuma kenn ko xam ne jógee na prison demaat prison ka ko fa yóbboon di kiti addee di ko jox wala di ko siyaara ji waaye kuñ ci jéng nga nekk ci daara itam bu ëllëgee boo fa jógee buñu sampab daayira da nga ciy ànd rek ndax la ko war a lépp mooy xam na la seen daara bëggaloon kon nañuy jàppalaat seen daara yi jàppalaat itam ñi nga xam ne ni seen loxo dafa jut seen gannaaw bëgg fu ñu jàngee te mënuñu ko am parce que bëri na ñoo xam ne seen doom ñu ngi bëgg jàng waaye am nañ kersa yóbbu ko ci daara su weer jotee su weer dee duñu am luñ joxe ñooñu itam dañ leen bàyyi xel bu baax a baax fexe daal ba taxawaat askan wi bañ mën a jaaraat ci yoonu siraatul mustaqim di jéggaluwaat ñëpp rek tey jéggal ñëpp rek di wax ne waxtaan lu jublu ne ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la waaye lu ci dëng lu ne ci man la ci matadi ci ñàkk xam wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf yow Oustaz cant ak ngërëm da lay ñeel ci kàddu yi rëccu wuñ liñ ñu ànd ak yow bi émission ni nga xamante ni si rek noonu nga ko doxale mel na ni ko Oustaz Mbaye Ndiaye di doxale noonu rek nga ko doxale kon it dañ lay ñaanal fan gu dëgg wér gi yaram yàlla suñu borom tabaraka taala sàmm la sàmm njaboot gi barki Cheikhul Khadim di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni si rek ñu ngi doon bàyyi xel bi émission bari na ci ñoo xamante ni si saa su nekk rek waxtu wi tembe yaa Oustaz da leen daan lim xañ na duñ mën a lim ñëpp waaye di jaajëfal ñëpp rek kenn ku ci nekk rek la nga xamante ni si mooy saw tur rek na ko Oustaz doon jaare di leen jaajëfal muy waa Touba Firdawsi waa Boberel waa Sanc Daaru Salaam waa Touba Daaru Marnaan ba Daaru Xudos di jaajëfal ñëpp rek waaju baax ñu ngi koy jaar bu baax a baax Baye Moustapha Diop ñaari Baye Moustapha Diop yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax di ñaanal it soxna Awa Ndiaye di ñaanal képp koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel bi émission ku ci mel ni Serigne Babacar Diouf moom it wax dëgg yàlla saa su nekk dañu jokkoo sax ci téléphone bi wax dëgg yàlla émission bu jot wala laata bërki démb woon na ma démb gis naa appelam xam naa mi ngi may dégg waaye daal tombé woon ak ma jàpp lool maa ngi koy jégalu bu baax a baax ba jotuma ko wuyu
ba nga xamante ni saa su nekk rek mi ngi woote di sant ak gërëm ci rajo bi ak it émission bi ni mi nga xam ne noonu lay doxee di jaajëfal it ku ci mel ni Mbacke Thiam di Begeta ñu gën koo xam ci Begeta ku ci mel ni Njaga Touba moom it ak way juróom wu jigéen saa su nekk dañuy bàyyi xel bi émission nekk fii ci Touba Njaareem ak it ku ci mel ni Ibrahima Thiam bi liggéeyee mairie bu Mbacke moom ak way juróom wu jigéen ñoom it saa su nekk waxtu wi tembe dañuy bàyyi xel bi émission soxna Assou Gueye nekk Kër Modou Amar fii ci boori école 2 it day bàyyi xel émission bi soxna Jëbu Jóob it mu Demba Thiam moom it day bàyyi xel saa su nekk rek bi émission bari na ci ñoo xamante ni si saa su nekk rek dañ koy bàyyi xel ku ci mel ni Modou Fall Puna maa koy tooñee Modou Fall Puna moom it nekk fii ci boori raay bi moom it saa su nekk day bàyyi xel émission bi ba ñoom ñëpp rek kenn ku la ci woo wala nga daje ak moom rek bari nañ ñoo xamee ni mënoo leen a lim ci waxtaan wi nga xamante ni dañ koy bàyyi xel saa su nekk muy lislaam ak jamono ndax it ñoom dañ ne émission bi maanaam dafa am lu mu leen jàngal waaye day féexal seen xol ndax ni nga xam ne noonu lañ ciy waxtaanee da leen def ay ree ndax dañ ciy bég ba pare wëlbatiku mu amaat beneen jàngat boo xamante ni si dañ ko ciy jànge nga xam ne saa su nekk rek ñoom dafa am luy delloowaat ci ñoom jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala ak it ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee ci seen adduna di xoolaat nag ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee di ci boole l'islam ngir rek xam ne adduna lépp lu ci dox rek l'islam moo cay jiitu nga mën caa jël référence ngir mën a wéyal ak mbooleem koo xamante ni si tudduñu la waa Touba Darou Salaam ak it ñi nga xam ne waa Sanc Darou Salaam bàyyiwuñ kenn Serigne Mass Gueye ñi ngi koy bàyyi xel te di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala moom it may ko ak wér barke Cheikhul Khadim yow Oustaz maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm mbooleem koo xamante ni si rek yaa ngi doon bàyyi xel émission l'islam ak jamono di ñaanal ñëpp jàmm ñaan suñu borom li ma fàtte wax rek kuy jàng moom da nga war a def di roy ka lay jàngal léeg-léeg mu ne fa firroo ilallaahi fa firroo ilallaahi wala ndeysaan ndeysaan waaw yaa Oustaz de moom roy ko dafa jafe moom barke Cheikhul Khadim moom da koy wane bañ xam ne dëgg gi al aqu gi dafa nekk ci moom ci deret ji la nag ndeysaan dafa dëgg ba lépp lu muy wax comme ñoo ko bokk nag ndax ni muy waxee bëgg gi mu ci am moom lañ ci am waaye moom dama ne dañ ko gën a bëgg aal ji ndeysaan ndax daf ko li ñuy wax naan lu jóge ci xol rek tàbb ci xol moom moo tax ba maanaam moom li muy wax ci xol la koy jële bëgg laa wan ne la dañoo war a jub maanaam dañoo war a jub ci la lépp nekk maanaam moom foofu lay doxe ñun nag dañoo war a jub jooju dañ ci nekk ndeysaan di ko raay dañoo war a jub nañ topp yàlla nañu def ni mais moom dalay won ne la karawaas sax bu ko yoroon pour mu dal sa kaw dala ko war a teg pour nga war a jub wax dëgg yàlla te loolu dafa bokk ci lu am solo Serigne Saliou maa ngi koy nuyu di ko ziar di sama wëlëre sama xarit wax dëgg yàlla xam naa mag ñuy bàyyi xel bu baax a baax saa su nekk bu duggee bu duggut moom na yëg ne wax dëgg yàlla ni mu ma defee ci xolam noonu laa ko defee wax dëgg yàlla ci sama xol ba nga xamee saa su nekk rek maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala taxawu ko ba lépp loo xamee ne moom la bëgg ci liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom defal ko lu kawe njortam ak mbooleem koo xamee nii rek yaa ngi mel ni moom yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci YouTube bi saa su nekk di ñaanal ñëpp jàmm tey digge daje rek incha allahu rabbi ajjuma biir del siwaat bu soobee yàlla ñenn ñu leen diggee daje incha allahu rabbi suba ci guddi am na borom bu soobee yàlla fas yéene ko def ci waxtu wi tembe rek muy bu 23h30 jotee jàpp minuit incha allahu rabbi yaa saa ñu ngi lay jaajëfal bu baax barakallah jërëjëf sant lu baax gërëm la rek ñaan la bu baax njiitul kër gi rek saa borom subhanahu wa taala doole ko sàmm ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi amiin ci doole Serigne Saliou amiin yaa rabbal alamin sant daal sant rek waaw sant moom mënut pas sant rek ñi may déglu ñëpp itam ak leen di ñaanal jàmm ji sax te ànd ak tawfeex allahumma amiin di saako itam ñi ñuy dool leen ñaanal baax léeg-léeg ñaanal itam yàlla dool leen sàmm te dool leen aar parce que wax ci rajo dafa métti ku ne lay déglu ki nga suddoon la déglu ki nga suddoon la déglu ki tolloo yow doon la déglu ci xam-xam wala ci jamono
moo tax rek di baal wala ñëpp àq tey baal ñëpp àq. ndeysaan jërëjëf. waaw xam naa daal xalu nga dajul suuf waaye su ma bëggee lim du sotti moo tax ñu ngi. xalu nga ba taq rek ku la gis xam na ci suuf si nga jóge. dëgg la. loolu la ci am solo. yàlla nañu yàlla defal tawfeex. soxna Yacine ca Daaru Tanzil ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax moom it auditrice bu am solo ci Baol Média sama soxna si ci kër gi it maa ngi koy ziar bu baax a baax. waaw loolu war na xel bu baax a baax moom it. waaw kay jaajëfal ñëpp rek. mais Awa Sow moom. waaw loolu baax ndax saa yu ñu paree émission rek. ndeysaan muy sant rek. waaw muy sant rek mère Awa Sow moom it bokk ci kër gi. jàkkaarloog ñun fii ci rajo bi moom it wax dëgg yàlla saa su nekk dañuy bàyyi xel. ci émission bu mu ci mën a doon rek. su paree wax dëgg yàlla muy sant ak a gërëm rek ak a ñaaxaat. yàlla na ko yàlla taxaw moo ak njabootam. barki Cheikhul Khadim. macha allah ak sa yaa saas. jërëjëf.